mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. asalaamaaleykum wa rahmatulah waa axbaarul alam di tamit ba tey Pakistan la ñi nga xam ne waa Gestaari Bulus ñoo ko def mooy bala lii nag ñu ngi ko defoon ci ginnaaw communication boo xam ne Amérique defoon nañ ko ñoom it daal di jël ñi nga xam ne waa Liwaa Majid daal di leen di def ay munazam irhabiya comme ni ñu def ay xaraka yu mel ni xaraka ansar la xuseek ñu mel ni fayla xusil irani ak xaras sawri irani sanre xeeti munazam yooyu ñu def leen ay xaraka xamaasa yooyu def ne ay touriste loolu nag lañ def ñi nga xam ne ñooy waa Liwaa Majid wilaayatu mutahida la astar ala saraati ni daal na moo tax ajinda bolo si mi nga xam ne mooy yor seen kàddu mu ne Amérique daal du jeexital benn yoon ci yoon gi nga xam ne si yoon may na leen ko ñuy xeex contre Pakistan gi leen ixtilaal te ñoom seen position bi nga xam ne amee nañ ko ci taxaw nekk ay muxaawam loolu tamit Amérique di ko dindi ki nga xam ne si mooy ajinda bolo si yor kàddu ñi waaj bala daal wax na ne dogal bi nga xam ne Amérique jël na ko ngir jël ñi nga xam ne mooy Liwaa Majid def leen ay munazam irhabiya yoo xam te ajnabi lañ loolu daal du dëgg du yoon te tamit li muy wane mooy dañuy ànd ak nettali bi nga xamante si ñi nga xam ne waa armée Pakistan bi nga xam ne dañ leen a coloniser ñoo koy def waaye loolu àndut ak dëgg gi nga xam ne mooy am ca suuf sax te béréb bañ nekk waa kat danaa sax laay sokkee daxtaan idaafee ñu daal décision bi nga xam ne Amérique jël na ko muy dogal boobu daal du def benn pression ci seen kaw du leen defal pression daal wax rek daal di de wax ni ñi nga xamante si ñooy bala xaraka la boo xamante si xaraka moo xaw ma la boo xam ne dafay xeexanteeg ñu ko not waxta boo xam ne réewam lay xeexal di da ixtilaal askari boo xamante si dinaa colonisme militaire boo xam ne Pakistan moo ko def loolu tamit lu yàgg la depuis bañ commencé ixtilaal Pakistan ca atum 1948 ba léegi ñoom nag loolu lañ jóg di ko xeexal way masaleem ci dadan leen ñu daale sabil bole suñu aj bi xorriye dafay représenté jokk goo xamante si jànkonte gi nga xamante si askanu bulus ñu koy jànkonte ngir àgg ci li ñu wooye al xurriya muy liberté waaw daxal bayan ana Gestaari Bulus yàmal wifqa qawaidul harb mansuusa ala qanun dawli nee na ñoom daal xeex bi ñu xeex dañ ko ñoom waa Gestaari Bulus dañ koo teg ci yoon ci ay règlement yoo xamante si qanun dawli mooy réew yi règlement yi ñu jubóo ni noonu lañ war a xeexe ñoom ci noonu lañ ko teg ñu ngi ko teg ci matière bi nga xamante si mooy madda tamin boo xamante si ñoom ñëpp ñoo ci bokk juboo ci ittifaax bi ñu def bi ñuy wax ittifaax ci Genève te ñoom tamit seen jëf yi nga xam ne ñu ngi koy jëf daal mooy xamale jaaj ne dafay ciblé rek xuwaatu Pakistan mooy armée Pakistan bi ak ay xasata am ni lu mel ni ñu yor sécurité Pakistan foofu noonu ak ay miliciens yoo xam ni dañuy jàppale Pakistan waaye ñoom xeexuñ benn civil boo xamante si mu ngi nekk ci dëkk boobu noonu moo doole ci las naa moom tamit bi tabiati ni daal na mu ne ñoom daal kenn warut ci ñoom di leen wan nga leen di naan leen kaay leen leeral maanaam bañ meloo ngeen di xeexe te tamit duñ ko jëm di ko leeralal benn wàll naan ko di ko expliquer daal ñoom suñu xeex bi nii lañ ko xeexe te duñ nangoo nekk ci ron benn riwaay boo xamante si dafay liggéeyal intérêt réew mi nga xamante ni mooy Pakistan asa ñi nga xamante si noonu lu jullee junji na daal dogal boobu Amérique jël daal dégg ko fenn lu dul rek ci ay njëriñu politique am ci wàllum njëriñu politique rek la ko def masla siyaasiya jiw siyaasiya ci lañ ko jublu ndax loolu dafay waral rek dafay gën a dëggal rek xemem gi nga xamante ni si ñi ñu woowee xewa aalam yi mooy force yi nga xamante ni si mondial la ñu am doole ñi ñu ngi koy xemem ci koom alal ju nekk ci bulus ak ay mbell yoo xamante ni si nekk na fa ñu koy xemem nag ngir bëgg Pakistan daal leen koy jox moo tax nag Pakistan di ko gaaral yenn société yoo xam ne ay société jàmbur lañ loolu nag bu amee te ñoom mu xaw bi ñu fa nekkee dañuy gàllankoor loolu moo waral ñoom ñi tamit ñuy bañ mu xaw boobu dafa am waaye daal defuñ ko ci yoon ba tey tamit seen communication bu leeral na al mutaahada ad-dawli woo na leen tamit ñu ne nañ ñëw siyaare fi nga xamante si mooy bulus bi nga ko defee ñu xotti war ma yi nga xamante ne si mu ngi fa nga xamante ne si armée Pakistan bi nga koy def xool ay maqabir jamaaiya mooy ay bàmmeel yoo xamante ne si ay mbooloo lañ fay suul ak ixtifaal xasir yi ak nit koo xam ne jékki-jékki ñu jàpp ko yóbbu kenn du xam fu mu dem kenn du xam fu mu mujje waa xam xorriya ak giimal gi nga xamante si ñu koy def di coloniser nit ñi daal di leen xañ seen liberté
wa saddada ala anna muqaawamatu Burus hiya difaa'un masruux ñoom daal leeral nañ ni seen jàppante gi ñu def di xeex daal àq la joo xam ne ñu leeral la ci seen dignité mooy seen karaama insaani ci lañ ko teg ni daal bala muy seen destaxane bëris daal xowala boo xamante si gu ñu organisé la gu ñu nose la ci gis-gis waa réew ma la ñu ngi jëflante ma ak adduna bi ci ak ixtiraam ci worma boo xamante ni si gu ñuy gu ñuy wecconteel la ak adduna bépp ñu ngi jëflante yoon ci worma ci wuute nag ba mu def armée Pakistan ba nga xamante ni si dafay réew moo xamante ni si kenn amu ci moom confiance ci adduna waxtaan mooy ajinda moom bajinda mu daal di xat mu daal jeexital ci mi ngi gën a feddali ni seen xeex bi ñuy xeex daal jàll goo xam ne mi ngi koy continuer di dem xaq la joo xamante ni si am nañ ko ci nekk ay gor ak ci yilif seenu réew siyaadata wataniya ak ñàkk a jeexital ci ay diaaj yoo xamante ni si mooy ay woote woo yoo xam ne du dëgg ak ay dogal yoo xam ne am réew dina ko jël réew mel ni Amérique mi bokk na si ak yeneen réew comme ça daal ñoom daal lu ñu def ak di ko wax loolu daal du jeexital daa def ñoom ñu ngi continuer di xeex seen xeex fi siyaaxa mutasel di beneen wàllu wax ni jokkoon ak dara jumhuriyatu Burus ñi nga xam ne si ñooy population Burus nga xam ne ñoo la BRC ñoom it def leen seen communication bu jëm ci wàllu woowu nga xam ne si yëg leen nañ ci daal ni ñoom ñi ngi jàppale ñi nga xam ne mooy Jaysh Tahrir Burus boobu nga xam ne si moo ànd ak ñi ñu wooyee waa Liwa Majid ak di ñaawlu dogal bi nga xam ne si ñi nga xam ne si ñooy Amérique del nañ ko ngir daal di del ñi nga xam ne si ñooy waa Liwa Majid def leen ay terroriste moo fi seex mu tas ci wàllu woo xamante si jokk u jëm ci loolu la rek léegi ñi nga xamante si ñooy xaras jumhurul Burus ñi nga xamante si ñooy de seen bopp ñi wattu kaaraange askanu Burus woowu ñoom génn nañ seen communication ñu yëgle ni ñu ngi jàppale ñi waa Jaysh Tahrir Burus ba pare tamit ñu ngi ñaawlu dogal bi nga xam Amérique jël na ko ñuy fedd leen ni askan wi nga xamante si ñooy askanu Burus daal dañoo xoole ñi waa Liwa Majid bi nga xam ne ñu ngi ànd ak armée bala ni ñoom ñoo leen di xettali ñoo leen di aar loolu tam mooy gën a dëggal di gën a dëgëral seen dogal bi nga xam ne jël nañ ko mooy te dogal boobu nag dogal bu mag la boo xam ne mi ngi représenté wu ci xeex ba dëggal li nga xam ne si mooy seen indépendance defal ko askanu Burus ci seen communication boobu tamit wax nañ ci ñi nga xam ne si ñooy xale yu góor yi waa Burus yooyu noonu ñoom ñooy tànn tey ji ci ak mokkal ak xel mu mat ci li ñu wooye alhamdulilah fada nafsi jotoo gi ñu defee seen bakkan mooy saar amalit istishaadi ak saar xeet yooyu noonu min ajli haazal xadiya ñoom ñoo koy defal seen bopp ci ak xel mu mat ngir lan seen xadiya bi nga xam seen dogal bi nga xam jël nañ ko wa anna ummatal Burus yansuru ilayhim ka abtaab bi nga xam ne si ñooy askan waa Burus daal ñi ngi xoole waa Liwa Majid googu nga xam ne si ñooy def amalit istishaadi yooyu ak amalitul intihaari yooyu noonu nee na ñoo koy def te kenn forcé wu leen ci askan wi tamit ñu ngi leen di leen xool daal bëtub ñii ay jàmbaar lañ wax na bayaan ana ummatu Burus ummatun qaa'ima ñeneen daal wasadada bayaan seen communication bi daal gën naa dëgëral leeral ni ummatu Burus daal aw xeet lañu woo xamante si ci seen bopp lañ taxaw maanaam sukkandiku ci kenn ñu ngi taxaw ci seen huwiya mooy seenu melo ak ci seen suuf ak seenu làkk ak seen culture ak seen mboorum dëkk laay loo xam ne kenn mënu ko weddi ay xaqaayiq la yoo xamante ne si dëggantaan la yoo xamante ne si daal di ñëpp mën a gis la mu ne laa yumkin inkaaru haazal xaq aw hirmaanu du loo xamante ne si lu kenn mën a weddi la mooy seen àq jooju wala di leen ko mën a xañ di nga xamante ne si bokk na ci àqam yi xaq difaa an nafsihaa difaa an watanihaa wa hurriyatihaa bokk na ci àq li nga xamante ne si mooy askanu Burus daal am na ci àq défendre am réewam ak défendre ak liberté am ak défendre am réewam ak liberté am ndax loolu nag woo na ñi nga xam si ñooy umma mutahida ak mboolem réew yi ñu xóotal ci dëggantaan yi nga xam ne mi ngi am ci larda mi ngi am ci suuf si ak woo na daal umma mutahida ak mboolem réew yi ñu xool li am ci suuf te moytandiku di laalale xaraka bi nga xam ne mooy xaraka yi nekk Burus ñu leen di laalale ak di leen taqale wala di leen jigale ak benn mbooloom wax mbooloom terroriste la ak ñu dimbali leen ci ñoom seen àq di nga xam ne si daal umma mutahida moo ko yoonal ngir lan ñuy xeex contre al Pakistan bi nga xam ne leen ixtilaal ndax daal dañuy wax ne umma mutahida moo yoonal képp askan woo xam ne ixtilaal lañ la am nga droit xeex ak kala ixtilaal ba keroog ngay am liberté kon nag ñoom ñu ngi ko waxee ci madda boobu mu wax ne mooy madda samin ci ittifaq Genève
képp koo xam ne aw nit daal fa ñëw nangu seen réew ñoom ñu am nañ droit xeex ba nanguwaat seen réew kon nag loolu ak ji ñuy xeex daal ak la joo xam ne Umma Mutaxida moo ko daganal kon ñi woo réew yëpp ñu jàppale leen si te tamit bañ leen a woowaay daal ay terroriste. salaamaaleykum wa rahmatulah ba tey tamit Tchad bi nga xamante ne si ñoom nguur gu Tchad dañoo wax ni jàpp nañ ki nga xamante ne si mooy Abdourahman Mohamed Abdullah nga xam ne mooy doomi Abu Musa Bernawi Abu Yusuf laa bëgg a wax nga xamante ne si moo sos xaraka Boko Haram yi Aboubacar Sayka bi jiite woon ñoom nag nee nañ moom jàpp nañ ko ak juróomi nit ci Tchad ñoo waa état bu Tchad ñoo ko déclaré nee na mooy booy bi nga xamante ne si 18 ans lay am kooku nag kii doom ak ñaar la amoon na ci ñaar ñoo xamante ni si ñoo jiite woon xaraka Boko Haram ndax ginnaaw bu ko jógee Boko Haram Aboubacar Sayka bi moo ko jiite woon waaye nag amoon na beneen doom bi Musab nga xam ne moo bindoon seen téere boobu bi ñu ko moo yëgul sax muy nettali fi xaraka bi jaare muy gisa war mbaxe tax lu karam nga xam ne fi lay nettali bi xaraka bi jaare ba ni ko nangoo ci Boko Haram ñu njaayanteeg Aboubacar al Baghdadi ginnaaw boo xamante ne si Ibrahim Hawad moom nga xamante ne si mooy Aboubacar al Baghdadi wax na ni moom ci waa Xuraysin la bokk daal di créé dawlatul islam ca Irak ci jamono jooju ndax dawlatul islam muy Daesh tamit koo xam ne bokkoo ci Xuraysin rek doo ko jiite ndax ñi koy jiite ñëpp dañu xool seen askan bam dellu ci Xuraysin képp koo xam ni loo mën a bokk ci arab yi ak xajab yi tamit pour problème waaye na nga bokk Daesh rek na nga bokk ci Xuraysin rek ñoom ñu ne dañoo jaayante woon ak moom rakam ji nag nee bokk na ci doomi Abu Musab yi nga xam ne desoon na fi te doon yëngatu ci tansimu dawlatul islam dañ ne waa Daesh nag ngi nekkoon ni sax dañ leen yónni woon Tchad foofu noonu am ay mission yu ñu fa doon dox ñu jàpp leen fa ñoom mbooloo moomu noonu ki ñu ci jàpp nag bokk na ci doomi Abu Musab jooju nga xamante ne si moom xale la woon 18 ans lay doog a am mooy borom yëre boobu la bi. jërë ngeen jëf kooku ngeen gis ci kaw nag moo di Tom Artyom Alexandrovich Rofis Tom Artyom mii nag moom dañ koo jiiñ ni dafa doon seq ak ay xale yu ndaw ay góor moom nag du n'importe qui ndax bu fekkee foofee ca Israël la li ñuy wax cybercriminalité ba moom mi mooy directeur général bu cybercriminalité wala boog mooy njiit la bokk cybercriminalité bu réewum Israël njombe ju toll noonu nag moom la daal di def moom ak juróom-ñaari moroomam ñoo xamante ni ñëpp daal dinañ leen di teg loxo ginnaaw bi nga xamante ni topp nañ leen ci internet bi ba yëg ni dafa am ay rendez-vous yu ñu fixenteel ak i xale ci ay barab yu nekk benn dëkk bu ñuy wax Anderson foofee ci Amérique bañ fa demee nag ba yaakaar ni dara desul lu dul dajeeg ñooñee ñu fekk fa li nga xamante ni moo di police ci boppam ca lañ leen daal di jàppe teg leen loxo juróom benn yi daal di nañ leen di denc ci kaso bi moom mii nga xamante ni israélien la nag dafa daal di fay $10,000 muy $10,000 ñu daal di koy libéré ba pare mu teg ca dem dellu Israël maanaam fay $10,000 nangoo fay $10,000 ak génn dëkk ba dem Israël loolee nag ba mu ko nangoo ci la ba mu ko waxee ci lañ ko daal di nangul ñu daal di koy yóbbu foofee nga xamante ni moo di Israël moom nag li tax may fàttali ay mbiram Benyamin Netanyahu da cee kàcc yu leer nañ ndax Tom mi dafa am jamono yoo xamante ne ni mosoon nañ koo laaj ci ay mbiram lu jëm ci moom ndax itam am na luñ ko fi doon toppee luñ ko fi waxaloon bokk mu ni Tom moom liggéeykat la rek foofu maanaam dañuy fonctionnaire la rek bu nekk foofu fonctionnaire rek bu nekk foofee la ko daal di woon jàppee ndekete mbir ma demewul noonu moom ab directeur général la ci cybercriminalité ba pare tamit personnage la boo xamante ni ku jige Benyamin Netanyahu la mu di premier ministre bu ci boppam loolee nag fii nga xamante ni moo di Amérique moom tiktokeur yëpp dañ ko daal di jël ci réseaux sociaux yi dafa daal di fees dell rawatina nag looloo nag moo tax mu daal di rawale ji boppam foofee nga xam ne moom moo di Israël loolu nag ndortale mi ngi nekkoon le 7 août mooy le 7 bii passé ci la nekkoon bu ñu daal dee dem ci xibaar yi foofee nga xam ni kon mooy
foofee nga xamante ne ni moom moo di Palestine foofee nag am na benn waay boo xamante ne nii shahid la ndeysaan dañ koo daal di faat ginnaaw bañ ko dóoree bal nag waa réewum Caal réewum Israël ci boppam ñoom ñoo ko daal di fital moom nag kaddu yi mu wax laata moo faatu mooy kaddu yu doy waar yoo xamante ni dafa dawloo yaram ñu bari looloo tax nag ñu di ko moom itam ñu di ko tourné ci li nga xamante ne ni moom moo di réseaux sociaux yi ci boppam. naka noonu bu ñu demee foofee nga xam ne moom moo di Iran ki nga xamante ne nii nag moo di Liwa Abdurahim Safawi mu di Rahim Safawi ci boppam moom nag kaddu yi mu yëkkati daal di nay soññi ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di waa Iran ñu ànd ak vigilance ndax nee na guerre bii nga xam ne moom la ñu seqoon ak Israël jeexut ndax guerre bi kenn arrêté wu ko maanaam guerre bi kenn arrêté wu ko mooy amul benn kayit bu ñu signé wala boog jotaay bu ñu toog ba wax ca wax ju leer amu fi Amérique moo duggoon ci guerre bi jekk ba yàgg mu retiré wu ni bana nii dong la mbir mi demee ñu daal di def cessez-le-feu loolu nag nee na moom li muy signifié ci ñoom ñi nga xam ne ñoo yore wàllum armée maanaam du dara ludul ab attandiku rek waaye ba léegi ñi ngi ci biir guerre boobu noonu la ko waxee daal di wax ni nag conguk Israël ak Amérique ci kaw Iran mën na nekk tey mën na nekk suba mën na nekk ginnaaw suba mën naa jige lool léegi nag daal di nay wax ni Iran moom pare na pour lépp loo xamante ne ni maanaam bépp scénario bu tegee ci kanamam rek mu daal di ci dugg ba jeex ci tàkk te itam nag yoon wii dana wuute ak yoon yi mu daan demee nii la ko daal di waxee daal di wax ne nag ne Iran kon jot na sëkk mu daal di taxaw ci boppam ndax ki nga xam ne moo di Israël ak Amérique di ay noonam pare nañu pour moom nii la ko daal di yëkkatee kon ci ay kàddu loolu nag lañ ca mën a daal di dégge kon moo di ni Israël ba léegi am na lu ko defee Iran loolu nag waxoon naa leen ko néewoon naa leen Liban su fekkee nangut a teg ay ngànnaayam ba pare ki nga xam ne moom moo di Nuaymu Xaasim jóg di wax Nuaymu Xaasim bakkanam mi ngi ci xottu nen moom léegi nag bu gaa yi fëggee foofu mu dëgër comme waa Liban nee nañu ñoom maanaam résultat bi ñuy xaar mooy lu bàyyi ko ci Amérique ak ki nga xam ne moo di Israël kaddu yooyu la ñuy xaar pour daal di door seenub liggéey léegi nag bu ñu dooree seenub liggéey bu fekkee ñi nga xam ne ñoo di waa Hezbollah dañuy résister taxaw guerre civile mën naa am problème bu rëy mën na faa daal di am bu boobaa nag Nuaymu Xaasim dana am problème ndax kaaraangeem lenn rek moo ko ci mën a musal mu dawee mu jóge foofu dem làqatu ji Iran ca bu demee Iran source bi day daal di leer bu boobaa kon il faut ñii di kii di Israël wala Amérique dana dóor Iran parce que day jàpp ni maanaam moom moo nekk ci ginnaaw Hezbollah di ko dooleel ba tax Hezbollah di créer problème foofu pour gàntal li nga xam ne moo di ndigalul Israël ak Amérique loolu nag mi ngi ci suñu kanam bu fekkee yàlla dogal na mu war a am mi ngi ci suñu kanam bu fekkee soppi ko amul changement amut di ngeen gis loolu ma leen wax noonu incha allahu taala noonu kon ne la ñu daal di tëje noonu xibaar yi ci kanam tuuti incha allah dina am détail bu leer bu ñu ñëw ak yéen lu jëm ci nag ñaari mbir yoo xam ne dañ koy werante Sénégal si de mu ngi ci siège président bi de waaye maa ko gën a neex dund bañ duree jàmm waa ji nekkatu fi nekk la fi defatul cottt en tout cas jaaxle na de waaw lu nit munti wax mooy jaaxle moom def na ko waaw bëggatul ci mbir mi dara gaa yi koy buux rek maa ngi dégg journaliste Fox News bi di wax ne li tax leaderu Europe yi ñëw di ko supporter maanaam dañoo bañoon mu wax ju waye di waaw wax ju ajul ngooñ ñu ne moom lañ doon bañ moo tax ñu ñëw di ko soutenir
waaw loolu la kii bi wax loolu la rapporteur Fox News bi wax loolu nag mooy nawloo wuñ ko rek. waaw Trump nee na guerre bi moom dana jeex ni muy jeexee nag moom mënu ko wax mais li mën a wax daal mooy guerre bi moom dina jeex ndax président Ukraine bi loolu la bëgg président Russie bi it loolu la bëgg ndax guerre bi yàgg na moom fay na fi juróomi guerre te bii waroon a gën a yomb yaakaaroon na bii gën a yomb waroon a gën a yomb sax waaye far bii moo gën a jafe waaw loolu daal wax na ko nee na moom guerre bi moom dina jeex ci nii wala ci nale bañ duree jàmm waay yàlla na jeex ci jàmm Seleken si daal poste bi mu def moom daa mel ni bàyyeegut waaw daa mel ni daal li ma doon wax moo bëgg a ñëw waaw li mu wax daal mooy que moom li ko gën a ñor mooy nekk ci dëgg te fexe am jàmm waaw normal jub fexe dox ci jàmm yoo xam ne pour Ukraine la waaw loolu daal la wax ak fépp ci Europe li gën a importance daal si ñoom mooy am taxawaay yi gën a am importance si ñoom jamono ji muy meeting yi ñuy def yëpp ñu am ci résultat bu mel noonu waaw loolu daal wax na ko nee na it liñ war a xam moo di bu ñu xaar benn yoon ci Poutine pour mu bàyyi agression bi muy def volontairement wala yeneen yi muy tenté pour def ko mu ne loolu moom bu ñu ko xaar Poutine mu def ko loolu nag moo war a tax ñu war a def ci moom pression waaw ñu war a def ci moom pression bu métti ñëpp àndandoo teg ko pression waaw muy États-Unis muy Europe wala muy ñëpp rek képp ku munti doon war na mën a am taxawaay boobu noonu waaw ci àdduna bi ndax nit dafa am dañoo war a taxaw ci respect wu nit war a mën a dund waaw nit am droit pour dund waaw loolu mooy li war ci àdduna bi waaw loolu daal moom xam naa ne wax na ko ci déclaration bi waaw nee na it il faut ñu dakkal rey yi am waaw rey yi am dañ ko war a dakkal mu ngi jaajëfal nag ay partenaire am ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak moom di liggéey ngir jëm ci Ukraine mën a tegu ci yoon ba mën a am jàmm mu ànd ceeg ay dëkk nag ñu mun ci wax Finlande ak Grande-Bretagne ak ci gàttal Union européenne ak ñu mel noonu waaw yooyu daal wax na ko ci nee na nag pare nañ pour amaat beneen taxawaay bu bees boo xam ne yoon wuñ jël la woo xam ne mooy mën a dem ba teg Ukraine ci jàmm waaw loolu nag boo ko waxee dafay fekk ci li ma doon wax ci suba xaw ma démb rek moo di Donald Trump wala Amérique léeg-léeg seeni négociation dafay am yu ciy làqu feeñoon na ci Iran te phase bii ñu tolloogum loolu moo ci feeñ maanaam li Europe tënk soo dégloo président wu Croatie bi mu wax nga déglu poste bi nga xam ne moom la président Ukraine bi def liggéey njëkk a dégg rek moo di Europe dafa pare pour xeex ak Ukraine waaw maanaam OTAN dafa pare pour xeex ak Ukraine loolooy li am maanaam fi mbir mi tollagum laay wax nag bu dellu ginnaaw amul parce que su demee ba ne moom du jël ay militaire am mooy président Croatie bi ne du jël ay militaire am di ko jox benn OTAN benn militaire am tam du dem Ukraine li muy tekki mooy am na lu gaay nas waaw yaakaar naa wax naa ko démb ak barki démb ne li ma gëm mooy ñaar moo mën a nekk soit dañoo nekk ci jéem a xoqatal Poutine wala ñu yaakaar ne toqi na néew na doole ñu jéem a am nuñ ànd ak moom pour ñu àndee ñoom pour dal ci kawam xam naa ne plan boobu la ñu teg léegi nag Amérique moom mooy ubbi buntu boobu toujours Amérique moom mooy def guerre yu mel noonu sale boulot moom dañ cee aay
waaw xam nga Trump bu demee ba wax ak kii ba ne jàmm dina am kii ñëw moom it am waxin bii nii liñ mën a jàppagum ci fiñ toll mooy Europe moom pare na pour xeex ak Russie waaw bu boobaa it yaakaaruma ne Amérique dana ci génne loxoom waaye nag liñ war a bàyyi xel it mooy Russie itam am na ay alliés bi guerre bi commencé ba léegi Corée du Nord mu ngi koy jàppale ay milliers de soldats Corée du Nord yóbbu na ko foofu liir naa ko ci journalu Amérique bi bare donc ndax bu boobaa ay Iran ak ay Syrie ak ay ñeneen ñi si des dañuy toog yaakaaruma ko waaw maara day taali xam naa ne buy am kuy absteniru Turquie lay doon yàlla nañu ci yàlla musal waaye bu ñu demee ba àgg foofu li ma gëm mooy liñ doon bañ ñun ñëpp mooy 3e guerre mondiale wala parce que guerre mondiale du réew yëpp ay xeex mais réew yu mag yëpp bu ñu dajaloo de xeex guerre mondiale lañ ko mën a tuddee waaw guerre mondiale lañ ko mën a tuddee adduna bi daal ñu toll lu waay mën a fexe ci mbay si juróomi at yi ñu jëm doomu aadama laa wax na ko def waaw te xam ne adduna bi moom adduna xeex la bu ñu demee ba lu ëpp 1 milliard de dollars xaw ma 1 billion trillion yaakaar naa ñu koy def ci ay armes ci benn at adduna boobu jëmul ci adduna jàmm adduna tension la te amul benn kàddu yuy jóg ci adduna bi fi mu toll nii di doon kàddu yu masla wala kàddu boo dégg rek daanaka kàddu bu naqadi la muy réew ak réew muy xeet ak xeet muy lépp waaw li ñuy ñaan daal mooy képp ku mën a bay na bay ku am jàtti mën koo bay mën a bay ku am njëgu teen defal sa njëgu teen te préparé waaw ñaanu yàlla àgg si nag waaye mbir mu ñuy waaw Demba mbir mu ñuy xiiri xaala dana ñëwam du ñëw moom ah lu ci doomu aadama xam daal mooy waajal sa bopp ah parce que ñii moom arrière uñ waaw man na du ma ci nekk naan kii nekk ci droit kële nekk ci droit mais li ma gis muy xeeñ ni neexagul. bismillah salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi kon xibaar yi nga xam ni ci la ñuy daal di débbetee ji mooy foofee nga xam ne moo di Amérique diggante moom ak Ukraine kii di Donald Trump nag tey jii la woowoon kii di Zelensky ngir mu fekk ko foofee nga xam ne moo di Maison Blanche Zelensky nag mel na ni agsi na ginnaaw ba mu nuyoo nag daal di ne yëkkati kàddu directement daal di wax nag ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum guerre bi daal di nay rafetlu lool jéego yi nga xamante ne Amérique nag kon mi ngi ko ciy jéggi ngir mbir mi daal di mën a sedd waaye nag daal di nay feddali ay kàddoom ci kaw Russie wax na ni Russie daal moo téye xeex bi moom daal moo tax booba ba léegi xeex bi jeexut ndax moo ko tëye dakkal wax na ne tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Europe ak Amérique ak moom moomu ñoom ñëpp dañoo war a maase nag maanaam jëflante ak ki nga xamante ni moom moo di Russie ngir guerre bi ci boppam mën a jeex su fekkee li nga xam ni moom lañ koy sant nangu ko ñoom ñëpp dañoo war a maase nag daal di dàbbaliwaat li nga xam ni moo di sanction yi ñu ko tegoon ak pression yooyee ngir mu mën leen a fekk si pour xeex bi daal di jeex nii la ko daal di waxee gannaaw loolu nag ki nga xamante ne ni moom moo di Donald Trump waxoon na sax lu jiitu loolu ni kii nga xam ni moo di Zelensky su ko neexee xeex bi mën naa jeex tey ndax su nangoo bàyyi fi nga xamante ni moo di Crimée mooy barab boobu nga xam ne 2014 la ko Obama joxoon ki nga xam ni moom moo di Donald Trump moom la ko joxoon ki nga xam ni moo di Poutine su nangoo def loolu ba pare nangoo signé ni OTAN du dugg ci OTAN maanaam waa OTAN tamit du ñu ñëw foofee bu boobaa loolu moom mën naa daal di yomb lool tuddul nag li nga xam ni moo di mantiqatu Donbass bi nga xamante ni kii di Russe moom dafa sàkku ni Donbass faw day des ci moom ak yeneen dëkk yi nga xam ne moo topp ci loolee moom daal di wu ci àddu waaye naana daal kon guerre bi bu fekkee continuer ba léegi maanaam ci kii nga xam ne Zelensky la dese waaye Zelensky il faut mu nangoo def effort fekk na nag ci démb sa kii di Rubio moom waxoon na ni moom ministre affaires étrangères bu réewum Amérique waxoon na ni ñoom ñaari parti yi kenn ku ci nekk il faut nga am loo nangoo bàyyi il faut nga nangoo wàcc aussi ngir li ñu bëgg daal di mën a sotti noonu la ko waxe woon Breg nag daal di nay dàq Rosman Breg mooy yore affaire étrangère bu réewum Australie moom nag ginnaaw bi nga xamante ni nag jot na xibaaru ni kii di Rosman dafa war a ñëw foofee Rosman nag membre la ci Knesset bu réewum Israël
dafa waroon a dem tey jii foofee nga xam ni moom moo di tey wala suba kon foofee nga xam ni moo di Australie ngir tukkib nemmeeku foofee waaye biir breg yógee loolu ak itam kaddu yi nga xamante ni nemmeeku woon na ci moom mu di ko wax muy kaddu yoo xamante ni nii day wane boddi konte ci biiru xeet aku ay foofee ca Palestine tax na mu ni Roseman bu mu dugg ci réew mi mu daal di daal loolee nga xam ne moo di passeport ba ñu ko joxoon daal moom la ñu daal di nangu daal di koy sànni passeport boobee nag ba ñu ko nangoo loolu moo daal di gàllankoor ak ñëwam kon nag looloo tax Roseman tey jii ñëw gi mu waroon a ñëw foofee nga xam ni moo di dëkk bii nga xam ni moom la ñuy wax réew mi nga xam ni kon moom la ñuy wax Australie ñëw boobee daal di nay gàntallu ginnaaw bi nga xamante ni nii kon brek daal di na koy dàq nangu li nga xam ne moo di passeport am ci yëg gi mu yëg ni moom kat bokk na ci ñi nga xamante ni ay kàddu yu juuyoo wala yu juunoo moom lay yëkkati di ko teg ci kaw ñi nga xam ne ñoo di waa Palestine noonee la ko da ko daal di waxee daal di wax ni képp koo xam ne nag mi ngi yëkkati ay kàddu yoo xamante ni daal dafa juuyoo ak àq ak yelleef ak doomu aadama wala boog mu jëm ci wàllum aadaatu saamiya wala apartheid ak yu mel noonu suñum réew moom amoo fi place noonee la ko waxee kon réew mi bu dee loolu ngay wax réew mi kon amoo fi place te itam souhaité wuñu la bienvenue Zelensky nag daal dinay wax ni bokk na ci li nga xam ne moom lay taamu nag foofee moom moo di guerre bi ci boppam ñu daal di koy jeexal waaye nag mu daal di nekk guerre boo xamante day jeex définitivement xeex doot fa am te nee na loolee lay tax mu mën a am moo di ki nga xam ne moom moo di russe daal di jël décision ferme pour que xeex bi daal di mën a jeex bëggul daal xeex boo xamante ni nii buñ ko dee lijjanti day mel na mu daan mel bu njëkk ndax itam bu njëkk ba mooy 1994 nga xam ni dañoo mayoon rek ki nga xamante ni moom moo di réewum Ukraine jàmm joo xamante ni ju yama maay la ndax itam mbir ma daanaka continué wul bëggula tamit mu doon loo xamante ni nii dañ koy wax di ko waxaat mu di jàmm joo xam ni dañ koy négocier di ko négocier waat comme ni nga xam ni ni la fi jëkkoon a jaare ca mooy atte bu jëkk boobee nga xam ni moom lañ leen atte woon dafa bëgg daal maanaam paix boo xamante ni définitif lay nekk kenn ku ci nekk daal di nekk ci jàmm ñii daal la ko daal di sàkkoo loolee nag ni ñu ko waxee bu fekkee bëgg na ko mën naa am ginnaaw bi nga xamante ni nag nangu naa bàyyi fi nga xam ni moo di Crimée moom nag loolee rafetlu wu ko dafa wax ni daal bëggul mu daal di nekk waxtaan woo xamante ni dañ koy tënk ci suuf soo xamante ni da ko war a bàyyi ngir neexale ko ki nga xam ni moo di russe ngir guerre bi daal di dakk li mu bëgg mooy salaamun aadil jàmm joo xamante ni nii rek maanaam day ànd ak justice kenn ku ci nekk lay sa wàll ci sa àqitam nga mën a jot loolee waaye nag du doon jàmm joo xam ni dañ koy jënde dara noonee la ko daal di waxe loolu nag mel na ni xam naa juyoo tuuti ak gisin bi nga xam ni moom la kii di Donald Trump ci boppam am bu ñu daal di dem kon foofee nga xam ne moom moo di Palestine nag foofee ca Khan Yunus ci digg Khan Yunus ak ci côté ya ki nga xam ne moom moo di Israël daal dina fay amal ay frappe yu am doole bombardement yu intense daal dina koy amal foofee ci guddig bi maanaam ci fajar gi ci boppam jàpp ci waxtu yi ñuy waxtaanee ak yéen foofee nag kon kii di Israël ma ngay wéy di fa amal ay bombardement yu tar loolee nag daal dinay tax nemmi koo gun nañu fi mu ne nii lu mat juróomi nit ñoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan foofee ci menn taax moo xam ne dañ koo bombardé fekk ñëgoon ca biir juróomi nit yooyee nag am na ci koo xamante ni xale bu ndaw la moom naka noonoo tamit bu ñu daal dee dem foofee ca Israël ginnaaw coow yu bari yi nga xamante ni moo fa amoon démb tey jii ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci grève bi dañoo fas yéene daal di dàbbali delloo buum ca boy ba ci nga xam ne moom moo di Israël nag am na lu mu yittewoo bu baax a baax wax na ni dafa xalaat ni dafa war a taxawal li nga xam ne moom moo di ay tàggat ay militaire ci biti
ndax soxla woon na lu toll ci 1,2 ci ay doomu aadama ci ay militaire ngir daal di mën a muur nag maanaam ngir daal di mën a mottali lim bu bari bi nga xamante ne nii daal dina koy daal dina koy ñàkk kon ci wàllum militaire maanaam déficit militaire bi nga xam ni moom la am ca gox boobee loolee nag wut na ko foofee nga xamante ni moom moo di Israël waaye dafa mel ni jafe-jafe da ko faa am ginnaaw bi nga xamante ni nag jéem na ko wut foofee ci bitim réew la mu bëgg mooy boole ay xeet yu baree bari ci képp koo xamante ne ni bëgg naa solu militaire foofee ngir défendre réewum Israël ci boppam mu daal di dolli loolee loolu nag Israël dina ko yittewoo bu baax bu fekkee li muy wax dëgg la ci moom ni dafa bëgg li nga xam ne moo di grande Israël te itam moom la waa Amérique di dooleel dinaa leen dugalal léegi benn image boo xam ne dana gën a firndeel loolee koo xamante ni nii nag haut responsable la foofee ci Amérique nee na ñoom seen yitte yëpp moo di grande Israël te itam moom la ñu fas yéene taxawal ak nu ñu ko mën di taxawale lépp loo xam ne laaj na ko tamit ñoom pare nañu mu di Amérique ci boppam pare nañu pour teg ko ci kanamu ki nga xam ne moom moo di ki nga xamante ne moom moo di Netanyahu ci boppam wala bokk ci kanamu Israël ngir loolee mën a daal di sotti loola nag da caa wax ay kàddu yu bari wax na li tax loolee ñu fas yéene koo def parce que état bi ñoom ñoo ko fa taxawal te it dañ ko fas yéene soutenir te it dafa ndaw te suuf soosu ñu nekk yëpp ñoom ñoo ko moom ginnaaw kàddu yooyu sax daal dina rëdd fi nga xamante ni nii foofee fa la grande Israël war a yam ñu gis ni nag dugal na ci réewi arab yu baree bari loolu daal fi mu ne nii sama gars yi waxtaan la woo xamante ni nii actuellement ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax waa sowu moom la ñuy waxtaane fi mu ne nii rawatina dirigeant yi ci seen biir fi mu ne daal dafa mel ni dañoo bëgg a wax ni luy jot na nag ñu daal di dëggal seen bopp kanamu arab yi bu ko defee ñu daal di wéyal li nga xam ne moo di projet bi jaxran ca bañati koo nëbb vidéo boobu ki nga xamante ne ni moom mooy secrétaire général bu haut conseil sécurité foofee ca réewum Iran mu di Larijani ci boppam moom la ñu dékk micro foofee muy waxtaan ak ki nga xam ne moo di journaliste bokk na ci li nga xamante ni daal dina koy wax foofee nag ci biir ay kàddoom ci wàllum Liban moo di ñun dugg ñu ci biir mbirum Liban waaye dañ koy soutenir ñi nga xamante ni ñoo di wax Hezbollah tamit war nañoo mën a taxaw ci seen kanam jàppale leen parce que la ñuy doxal foofee ci Liban dañoo jàpp ne lu baax la noonu la ko daal di waxee ginnaaw bi nga xamante ni nag daal di nay leeral position Iran kon foofee nga xam ni moo di réewum Liban ci boppam Liban nag rafetluwul loolu ñaawlu na ko bàgg ci lool sax ginnaaw bi mu jàppee ni nag kii nga xam ne moo di Iran dafa dugg ci mbiri biiram te loolee dañ koy moytandiku ci réew mu nekk diggante moom ak moroomam nee na nag maanaam relation bu respect bu tegee ci aw yoon bu rafet moom la ñu seq ak ñi nga xam ne ñoo di waa Iran waaye nag duñu permettre kenn muy dugg ci li nga xamante ne ni moo di seen mbiri biir ndax loolee ñoom la concerné te itam ñoom ñoo koy lijjanti mi ngi noonu kon noonu la ko waxee li ñu bëgg moo di Israël goo xamante ni Israël gu rëy lay doon mu di grande Israël gi nga xamante ni kenn werantewul ni lu ñu leen digle ci seen téere bi nga xamante ni borom bi ci boppam moo ko wàcce ci ñoom loolee kon dafa laal mbirum diine laal mbirum histoire comme ni nga xam ne ni ko Benyamin Netanyahu waxe woon nee na nag pare nañu pour daal di écraser képp koo xam ne mu di bépp arab boo xam ne dox na diggante grande Israël ak projet bi dinañu écraser tamit képp koo xamante ne ni bëgg naa jaare ci problème mu Palestine ngir gàllankoor loolee grande Israël bi nag bi ñu ko laajee nee na grande Israël bi mi ngi doore ci mbooleem li nga xamante ni occupé woon nañ ko 1967 mooy la guerre di Nakba loolee lépp mu di Diffatul Gharbiya ak Quds bi nga xam ne moo féete wàllu penku ak itam li nga xamante ne ni moo di Gaza ak Palestine jàll ba Misra Liban
murtafaatu Golani Syrie ba keroog ngay àgg Irak noonee la ko daal di rëdd nee na yooyu yëpp daal ci projet Grand Israël la bokk te it dana am te képp ku dox suñu digganteeg loolee am dinañ la écraser te it ñi ngi làqu ci ginnaaw ki nga xamante ni moom moo di Israël pour mu daal di réaliser loolu noonee la ko daal di firndeel daal kon ci ay kàddoom wax ne nag loolu ndigalul yàlla la loo xamante ni bu ñu demee ci téere boo xamante ni moom la ñuy wax safaru Yasuwa nag wax naa leen ni leen na ma yàlla jéggal waaye bu fekkee li ñuy wax dëgg la problème bu fi am moom moo ko fi indi ndax ni nga xam ne la ñuy interpréter bokk ay kàddoom daal dafa juuyoo lool ak doxin wi nga xamante ne nii àdduna fi mu ne nii ci la war a daal di dox nañ ma jéggal ci kàddu yi li ko waral mooy téere yooyu nag ñoom comme yàlla nee na yuharrifuna al kalima an mawaadi'ihi wa nadlu hasan mimma dhukiru bi dañuy jàpp ni kon ñoom téere yooyu ñoom ñoo ko wëlbati ngir dëppale ko ak li nga xam ne moom moo jubu ak seen bëgg-bëgg ñoom kon téere yooyu ñun mënuñu koo gëm la nga xam ne moom lañ wàcce nag mën nañu koo gëm waaye li nga xam ne moom la ñu soppat ba dugal ci leneen lu ci bokkut loolee duñu ko mën a gëm loolu nag soo dégloo seeni wax rek da ngay xam ni lii du wax wax joo xam ni ab yonente bu ñu dénk aw xeet muy dox mission boo xamante ni mission yàlla la du waxe noonu loolu moom da nga koy daal di xam ci biir wax ji ndax day wax joo xamante ni nii dafa yenn wut maanaa sax ndax fi mu ne nii Grand Israël bu ñu ko bëggee taxawal il a fallu mboolem arab yëpp ñu génne leen foofu wala boog ñu soppi leen def leen ay yahud est-ce que dinañ nangoo soppiku ñoom ñëpp ñu forcer leen ñu nekk ay yahud ñu bàyyi leen ci suuf si nanguwunoo nekk ay yahud dañ leen di génn complètement parce que état bu juif lañ bëgg foofu wala boog ñu toog téye li nga xamante ni moo di seen as l'islam bu ko defee nag ñu propager li nga xamante ne ni moo di programme yahud bi ci boppam mu daal di régner foofu nga xam ne mooy atte mooy def mooy dindi mooy nekk ci gouvernement bi mooy yor attekaay yi mooy maanaam ñoom daal ay turu jullit la ñu yor waaye dañuy dox ci li nga xam ne moo di ci moo di yahudas ci boppam mu di yahudisme loolee nag daanaka dafa juyoo lool ak loo xam ne am xel mën na ko daal di nangu en tout cas projet la daal boo xamante ne nii bu mat a bàyyi xel la ñi nga xam ne ñoo di naar yi nag Liban bu ñu demee foofee ca Liban kon ki nga xam ne moom moo di délégation bu Amérique Tom Bragg ak ki ñuy wax Ortagos daal di nañuy agsi foofee ca Liban daal di nañuy dem kon foofee nga xam ne moom moo di palais Baabda ci boppam foofee ca Liban ginnaaw ba ñu amalee nag ay waxtaan seen diggante ak ki nga xam ne moo di Joseph Aoun di président ba lañ ko doon wax nag mooy li nga xam ne moom lañ fa jëkkoon a indi rek moo di pexe mi nga xam ne moom la ñu fas yéene tër ngir daal di wékki li nga xam ne moo di ngànnaayi Hezbollah kii nga xam ne moo di Tom Bragg nag nee na dindi ngànnaayi Hezbollah kooku maanaam ci loxol Liban lay tege moom moo koy gérer Liban nag daal di nay sàkku ci kon waa Amérique ñu daal di koy dolli ay ngànnaay dolli ko ay matukaay ngir mu jox ko armée bi ngir loolee ñu mën ko daal di amal nañu ko bëggee. ki nga xam ne moom moo di Tom Bragg nag daal dinay wax ni ginnaaw bi ñu waxtaanee ak ki nga xam ne moo di Israël ci wàllu googu léegi nag bal bi kon mi ngi ci camp yi ki nga xam ne moom moo di Liban nag nee na daal dinay pare pour pour amal li nga xamante ne moo di opération yooyu pour que ngànnaay yi daal di mën a deñ foofu ba jeex tàkk Hezbollah nag ay kàddoom leer na moom li mu waxoon mooy su fekkee dindim ngànnaay la ñu bëgg la ci jiitu mooy faw waxtaan moom lay amee waaye du force te it waxtaan woowee ci ay condition lay tege condition yooye bokk na ci ñi nga xam ne ñoo di waa Israël ñu retiré wu complètement ci suuf si nga xam ne moo di suufus Liban rawatina fi nga xam ne moo féete ci wàllum janub ci boppam naka noonoo tamit ñu daal di dakkal seen fafal naaw yi nga xam ne moom la ñuy téemee réew mi di observer fu ñu toll beneen bi ci tegee tamit moo di ñu fexe ba rëdd li nga xamante ni moo di frontière mu leer nañ ca itam ñoom ñu bañ koo dal di jege yooyu bokk na ci condition yi nga xamante ni teg nañ ko ñoom waa Hezbollah ci kanamu ki nga xam ni moom moo di Liban
Liban nag daal dinay jébbalaat Tom Brak li nga xam ne moom moo di condition yooyee nga xam ne jotoon nañ ko waxtaan ginnaaw bi nga xamante ni nag daje nañu ci ministère ba daje nañ ci barab yu bare bari daal parlement baag yëpp daje nañu ngir waxtaan ba fas yéene wéyal loole xam ngeen ni am na sax ci waxtaan wa ñoo xamante ay ministre lañu dañoo mujjoon rocc ku ndax ci waa Hezbollah lañ bokk loolee nag daal di nay tax ñi nga xam ne ñoo di waa Iran jël nañu ci ab position ñoom ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di waa xarakatul amal ak ñi nga xam ne ñoo di xarakatu Hamas mu di ñaari xaraka yooyu ñoom itam kenn ku ci nekk daal di nay jël ay décision daal teg itam li nga xamante ne nii moom moo di yéeneem ci mbir mi maanaam daal. ni ñu fas yéenee doxalee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa gouvernement bu Liban buñ leen bëggee forcer ngir jël ci ñoom ngànnaay yooyu naar yi nag actuellement ñi mel na ni daal di nañ ci jëlaat yeneen mesure parce que am na ay daje yoo xamante ni ñi ngi wéy di ko def ginnaaw bi wax ji amee lu mat fanweeri réew ak nangam daje woon nañu daar foofee nga xam ne moo di Moyen-Orient ngir waxtaan ci affaire bi ak itam giseen yiñ ci am na nag ñoo xam ne dañ naan ay wahmiyaat la rek maanaam day téen di ko wax noonu rek waaye du wax joo xamante ni ju yanu maanaa la waaye projet bi ñi ci wax dafa bari de waaw te comme état juif lañu ko tuddee te nee nañ état bi fii mu yamande dafa ndaw ab tàmbali dong la waaye xam nañ ni suuf yi leen yàlla dig du ji gën naa yaatu loolee moom li ñu mën lépp danañ ko def ngir daal di mën a àgg ci dëgg li ñu bëgg ñoom loolee nag bu fekkee dina am jafe-jafe yu rëy dina am ci wàll googu loolu lu mat a bàyyi xel la nag sama gaay jërë ngeen jëf kon bu ñu daal di woy foofee nga xam ni moo di réewum Israël fii ñuy waxee ak yéen nag fukki waxtu ak ñett daal di nay tegal ñaar fukki minute ak ñeent ñu daal di ñëw kon ci xibaaru digg bëccëg bi. Israël nag ñi nga xam ni ñoom ñoo di mustawtinoona yi mu di ñi nga xam ne ñoo di sàcc bay dëkk yi nga xam ni ñoom ñoo dëkk foofee ci Difatul Gharbiya ci suufus jàmbur ñoom nag daal di nañuy ñaaj foofee nga xam ne moo di masjidul aqsa dugg nañu foofee nag ngir amal li nga xam ne moo di seen xeeti jaamu yàlla yooyee ña ngay jàng nag li nga xam ni moom moo di Talmud foofee nga xam ni mu di taalimu diiniya foofee nga xam ni moom moo di baaxaba ca boppam mu di ëtt ba ña nga koy jàng foofee boole kook seeni fecc yooyee ñuy fecc ak seen jëf yooyee nga xam ni moom la ñuy jëf loolu lépp nag mi nga am ci protection police bi nga xam ni moo nekk foofee loolu nag xotti war ma dëgg la ginnaaw bi nga xamante ni nag saa yu ñu ko defee réewi arab yi yenn ci ñoom dinañu daal di ñaawlu jëf joojee ñu fay jëf naka noonu tamit foofee nga xam ni moo di Palestine am na benn màggat moo xamante ni dafa daal di faatu ginnaaw bi nga xamante ni nag ndimbal yooyee ñuy sànni daal moom moo daal di dal ci xayma bu mu nekkoon fekk ko ca biir noonee la ko daal di faate bu ñu daal di dem foofee nga xam ni moom moo di Iran daal di nañuy ñaawlu bu baax pexe mi nga xamante ni Israël lal na ko ngir daal di déployer ñi nga xam ne ñoom ñoo di bande de Gaza nee na nag loolu du dara lu dul mottali extermination bi nga xam ne moom la doon def mu di rey gi ibaada bi mu doon def moom la fas yéene mottali loolu beneen bi ci tege moo di ni fas yéene génne ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Palestine ci seenum réew dàq leen ba faaw loolee nag nee na mbir la moo xamante ni nii kenn waruta seetaan muy am rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di Nations Unies ci boppam ndax itam peuple la boo xam ne suuf soosee ñu nekk ñoom ñoo ca daal di ñoo ko daal di moom naka noonu foofee ca Australie xëccoo bu metti ak xuloo moo daal di am diggante moom ak réewum Israël di xaritu benn bakkanam ginnaaw bi nga xamante ni nag kookee di Australie daal di nay dàq ki nga xam ni kon moo di benn membre bu bokk foofee ca Knesset ba ca boppam ca indi yëkkati woon ay kàddu yoo xamante ni yu ñaaw la jëmale ko foofee ca Palestine taxoon na nag ginnaaw ba mu sàkkoo ngir ñëw foofee ci Israël ñu daal di ko koy gàntal tax na nag Israël daal di dàq ki nga xamante ni moo di consulat bu réewum Amérique bu réewum Israël ci boppam nee na daal daf koy génne ginnaaw bi nga xamante ni daal di nay seetlu ni kii di Israël daal di nay gàntal ki nga xamante ni moo di membre am boobu ci boppam moom moomu nag kii di Australie dafa wax ni daf ko dàq lu tolloog ñetti at daal mayu ko mu dugg foofee nga xam ne moo di biir Australie ci boppam naka noonu tamit ki nga xam ne moo di Yair Golan moom nag moo jiite parti démocratique bi dekk foofee ca réewum Israël nee na nag maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo di chef d'état arabe yi
daje nañu benn complot boo xam ne secrètement la ñu ko def moom nag daal dina koy détail dina ñëwal ci yenn détails yi ca kanam. moom nag daal dinay wax ni chef d'état arabe yi daal dina ñuy complot ki nga xam ne moo di Hamas ci daje boo xamante secrètement lañ ko daal di def ngir daal di relal lal nag plan bi nga xamante ni moom lañ fas yéenee def ngir daal di génne Hamas complètement fi nga xamante ni moo di bande de Gaza wala ñu daal di koy faat loolee nag daal dina koy fésal tey jii ci pass bi nga xam ne moo di passu Facebook am wala bokk benn ci pass yi nga xamante ni moo di paasu réseaux sociaux am daal foofee la ko daal di feeñal ginnaaw loolu nag coow yu bare bari daal di ne ca jip ci li nga xamante ni moo di traître yi nga xamante ni nii ñoo dëkk foofee ca gox ba mu di arab yi ci seen bopp naka noonu tamit ma ñoo daal di wéy kon ci xibaar yi foofee nga xam ni kon moom moo di arab yi ba léegi ci ñoom la ñuy dellu rek ak seen pexe yu ñaaw yi ñuy def ñoom naka daal di nañuy waxtaan ci seen biir ngir daal di proposer li nga xamante ni moom moo di Libye ngir mu daal di accueillir ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa bande de Gaza daal di nañuy wax ne nag gis nañu ni Libye daanaka boo dee xool lu war toll ci 8 millions personnes daanaka dëkkaguñ fa 7,nangam millions personnes képp lañu ca itam suuf sa yaatu na ca am na lu toll ci 8,000 personnes wala 800,000 personnes yoo xamante ni ña nga fa ca ñooñee dëkkuñu fa kon nag foofee ginnaaw arab la ñuy làkk te itam gox lañu boo xam ne taxul ñu sori noonu Moyen-Orient ñii di waa Gaza mën nañ leen a toxal complètement ñu dem dëkk ji foofee bu ko defee dinañ mën a adopté wu foofee kii di réewum Libye dina ci mën a gañe xaalis te itam dinañ ko daal di jàppale ngir mu daal di suqali foofee ay usine xeet yu mel noonu bu ko defee ña fa ñëw daal di mën a am ci luñ jàpp loolee daal ne lañ ko daal di laytaaye ki nga xamante moo di Haftar nag mel na ni nangu na ko gouvernement intérimaire bi nga xamante ni moo fa nekk kooku nag warkat bu mag la bu ma leen nettalee histoire am génn ci moom na mu def ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Soudan ci boppam loolee daal moom la ñu daal di lal kon comme plan ba daal di daal mel na ni secrètement daal am na lu ñuy dox ci suuf loo xam ni ñoom arab yi nanguwuñu ko fésal loolee nag kii di Amérique ñoom la ci daal di déglu ak ki nga xam ne moom moo di Israël moo tax ñu bare bari daal di jàpp ni cong gi mu waroon a amal foofee mën naa am bu dee am du fa fekk ay doomu aadama mën naa nekk ndax itam ñi ngi daal xool plan yoo xam ne moom la ñuy def ngir loolee mën a daal di sotti lii problème bi nag mooy bu dee dañ leen a déployer yóbbu leen foofee bu ñu demee fan la ñuy dal ki nga xamante moo di Haftar nag daal dina yëkkate ay kàddoom ak ñeneen ñoo xam ni ci wàllu googu la ñu bokk wax ni koo xamante ni ñàkk nga kër foofee nga xam ne moo di bande de Gaza boo dikkee duñ la may kër waaye tool lañ lay may booleel la ci mu gën a yaatu ci yow foofee tamit ku fa nekkoon ca xaw a xat boo dikkee fii di nga mën a daal di am lu gën a yaatu foofee nga nekkoon lépp itam ñu di ko wax ngir daal di leen di xiirtal ngir ñu mën a ñëw foofee nga xam ni moom moo di Libye ci boppam loolee nag Italie mi nga xam ne moo occupé woon Libye moom daal di ne signé loolee d'accord ci ba àgg ci lool nee na nag moom rafetlu na ko te itam pare na pour accueillir ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gox boobee di bande de Gaza foofee ca Libye ci boppam. Iran moom daal dinay waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di Taliban foofee ca Afghanistan ngir waxtaan ak ñoom daal ñu mën a déggoo ci li nga xamante ni moo di topp lenn ci ñi nga xamante ne ay jawasis lañu mu di ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci wàllum yëddu ak li nga xamante ne ni ñoom ñooy liggéey ci wàllum service secret yi dugg foofee ci réewum Iran ca bàyyi ko foofee ca Angleterre ñu daal di leen di topp fas yi leen di jàpp ngir foofee ñuy jaari ca biir Afghanistan ci boppam loolee nag waxtaan na ci ak ki nga xam ne moom moo di Taliban ñu jël ci seeni matukaay ba ñu mën leen a jàpp bu ko defee ñu daal di leen di exécuter ki nga xam ne moo di journal bi nag li mu bind mooy ñi nga xamante ni ñoo di jawasis yi nekk foofee ca réewum Iran ci boppam ca bàyyi ko foofee ca Angleterre seen bakkan mi ngi ci xottu neen ndax itam ku ñu ci jàpp dinañ la dal di faat nañu daal di des foofee kon mu di réewum Iran ci boppam ginnaaw bi nga xamante ni daal dinay fésal ni mi ngi xaar attaque boo xamante ni nii Israël wala Amérique war nañ ko dal ci kawam maanaam du ko bett noonee nag la daal di waxee ñooñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew ma ñëpp ñu daal di koy bàyyi xel bu baax a baax te itam ñu daal di veiller bu baax ci ñi nga xam ni ñoom ñooy wéy di dugg foofee ca biir réew ma ca di fa dugg ci anam gu xam ni naka sudul noonu la ngir ni ñii di waa Mossad daal dañuy rax ci biir ci ngir bëgg a amal ay jéye foofee
nga xam ni moom moo di Iran ginnaaw nag ay tàkk-tàkk yu bari yoo xam ne nemmeeku nañ ko foofee ca Iran mu di ñaari barab benn bi nag daal dinañuy découvrir ni kon ay bantaaki mbir yu ñu taaloon la foofee moo daal di indi saxaar su bari sa ci capitalu Iran beneen bi ci tege nag maanaam benn raffinerie pétrole la wala boog stockage pétrole boo xam ni dafa daal di tàkk foofee ca wetu capital ba ci boppam kon loolee daal jàppoon nañu ni ay attaque la waaye nag ndekete du benn attaque lu mel noonee la réewum Qatar nag daal dinay daje ak ki nga xamante ni moo di réewum Égypte Abdel Fattah Sisi kon daal dinay daje ak moom ngir ñu daal di waxtaane lu jëm ci bande de Gaza ngir naqarlu ak métti lu la nga xam ne moom lañ leen fas yéene teg ki di Abdel Fattah Sisi moom nag nee na du musa ànd mukk ci ñi daal di génne ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di bande de Gaza di leen yóbbu fenn wala bokk ñuy leen di exterminer foofee loolu nag moom nee na xelam xalaatu ko te itam mi ngi woo ñi nga xam ne ñoo di réewi arab yépp ñu daal di maase ci loolu nag moo tax ki nga xam ne moo di Qatar daal di dem fekk ko foofee ngir ñu daal di amal ab jotaay ñoom ñaar ngir waxtaane ban palang lañ fas yéene tër nag ngir gàntal li nga xam ne moo di pexem Israël ak réewum Amérique ci ñi nga xam ne ñoo di bande de Gaza ndax itam loolee ni nga xam ne noonu la ko Iran waxe daal maanaam wàllum ibada jamaiya dëgg la maanaam bëgg a far ab peuple lëmm wala xeetu lëmm nga bëgg leen a far ci seen suuf soo xamante ni nii fa lañ dëkkoon naka jekk mu fekk leen fa baax bu ñu daal di des foofee nga xam ne moom moo di Misra nag kon ma ngay wéy di naqarlu loolee nga xam ne moom mooy am foofee nee na nag moom du seetaan mu ko ki nga xam ne moom moo di Israël muy génn ñi nga xam ne ñoom ñoo di bande de Gaza wala boog muy occupé waat bande de Gaza loolu nag su fekkee Misra loolee ñor na ko mën naa fexe ba du am ndax itam moom dafa bari wàll goo xamante ni daf ko féete foofee nga xamante ni moom moo di Misra moom moo di Palestine ci boppam rawatina foofee ci bande de Gaza te itam su ko neexee bu fekkee loolu am na mën naa daal di rocc ko fi nga xamante ne ni moom la signé woon ak ki nga xam ne moom moo di réewum Israël foofee nga xamante ni moo di Maabaru Rafa ak Philadelphia foofee nag ki nga xamante ne ni moom moo di ministre affaires étrangères bu réewum ministre de l'intérieur defe naa la sax bu réewum Palestine ci foofee ca bande de Gaza nee na nag Maabaru Rafa ci boppam bi féete li wàll gi jógee Rafa féete ak fi nga xam ne moom moo di Palestine ki nga xam ne moo di Israël occupé na ko totalement te itam fi mu ne nii moom Israël kon bu occupé foofu moom moo frontière ak ki nga xam ni moom moo di Égypte waaye léegi ki nga xam ne moo di Gaza frontière wul ak Égypte loolu nag bu fekkee daf ko daal di wëyal foofee kon ki nga xam ne moom moo di bande de Gaza day daal di nekk aw wenn poqustal bu ndaw bu nekk ci digg fi nga xamante ne ni moom moo di Israël da koy daal di ndar képp ci wet yépp kon du am fenn fu mu génn ci genn wet da koy ndar képp ci wet yépp géej gi daal di koy féete ci benn côté ca foofee tamit yi di Israël daal di na koy occupé depuis ba guerre ba commencé ba léegi ay navire de guerre am moom la fa daal di monté di weye nag foofu guddi ak bëccëg suba ngoon dara du fa dugg nanguwul sax ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Palestine ngir ñu dugg ca géej googee napp ay jën yu ñu lekk naka noonu tamit kon mu di loo xamante ni daal lu mat a bàyyi xel la parce que ki nga xam ne moom Misra nag yaakaar naa Égypte fi mu ne nii xam na ni caaxaan faaxe ndax itam li nga xamante ni moom la Benyamin Netanyahu bëgg ca fas yéene di ci dox baax na ñeenti nit daal dina ñuy amee gaañu foofee ca Liban ginnaaw bi nga xamante ni kii di réewum Israël daal dinay amal ab cong foofee nga xam ne moo di dëkk bi ñuy wax Xiyaam ci boppam wala gox bi ñuy wax Xiyaam foofee ca Liban naka noonu tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Palestine kon gouvernement bi nga xamante ne ni moom la ñu fas yéene taxaw foofu mu di gouvernement intérimaire wax nañu ni fii ak ngoon wala suba dinañ daal di déclarer ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo fas yéene daal di yore li nga xamante ni moo di gouvernement bu Palestine ci boppam ngir daal di koy wéyal ginnaaw bi nga xamante ni nag Israël nee na du Hamas du gouvernement bu Yasser Arafat boobu maanaam non pas Yasser Arafat ki Abbas Abul Masin ñaari gouvernement yi muy ba fa nekkoon ak bi nga xamante ne ni moo di njiital Hamas ñaar yooyu yëpp kenn ci lañ ci reconnaître ginnaaw loolu nag ñi nga xamante ni ñoo di waa Palestine wax nañ dañu bëgg a former ñeneen ñoo xam ni ñoom ñooy gouverner fi mu ne nii foofee ca biir Palestine ngir mën a saytu mbir mi loolu lépp nag dañ ko daal di boole ak ay police yoo xamante ni ni fi mu ne nii ñu ngi leen di tàggat foofee nga xam ni moom moo di Égypte ngir itam ñu mën a daal di wéy ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum kaaraange gi foofee
benn xaaxam bu mag boo xamante ni daal dina yëkkati ay kàddoom jëmale ko ci Benyamin Netanyahu nee na moom ko Benyamin Netanyahu kat mulhid la te itam lu mu la wax tey bu subaa mu génn ca te itam waxkatu nag su dul noonu la daal dinay dal nag ci kaw mbooleem xaaxam yi nga xamante ni nii ci waa Ardim la ñu bokk ca daal di joxe seen kàddu foofee pour ñu daal di recruter ñi nga xam ne ñoo di seen njaboot pour ñu dem ci armée ba dal na ci seen kaw dak wax na ni def ngeen erreur bu rëy ndax itam kii ngeen jël seen kii ngeen jël seen kaddu jox ko du koy respecté kaddu te itam li mu leen wax mën naa am du ko def te itam nee na erreur bi ñu nekkee boobu ba léegi fii ci réewum Israël moom moo ñu ko dal di yóbbee ba pare tamit bëgg a diviser li nga xamante ni ñoom ñoo di njabootuk juif yi ci boppam te itam loolee duñ ko nangu kàddu yu taratar daal di yëkkati dóor ko ci kaw ki nga xam ne moo di Benyamin Netanyahu foofee nga xam ne moom moo di Israël. jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu daal di wéye kon ci xibaar yi fukki waxtu juróom yi tegal juróom fukki minute ak juróom-ñett dañuy dal di ndebe foofee nga xam ni moom moo di Israël njàmbat la nag daal dinay bari lool ci soldaar yi nga xam ni ñoom ñooy jëlee ay gaañu-gaañu ak i métit foofee nga xamante ni moom moo di Palestine ci boppam ñoom ñooñu nag daal di nañuy wax ginnaaw ba ñu defee ci ñoom benn reportage daal di nañuy wax ni daal li ñuy jëfandikoo ci mawaad muy matière bi nga xam ni wala boog produit bi nga xam ni moom la ñuy wax afiyon daanaka bari na ba àgg ci lool daanaka am na ci wax ñoo xam ni dañu mujj sax mel ni ku ko dal di dëkkee ca muy benn doom boo xamante ni xeetu garab xeetu médicament la boo xamante ni maanaam day seral luy metti moom nag xeetu drogue la boo xamante ni bu fekkee nit ki dafa daal di gaañu yenn gaañu yu metti yi moom lañ koy pikir wala boog ñu jox ko mu daal di koy naan loolee nag ñoom neen liñ ciy jëfandikoo bari na bàgg ci lool kenn ki nga xam ne dékk nañ ko ci micro moom nee na toll na jamono yoo xam ni daana ci jël fukki doom ak ñaar ba fukki doom ak juróom par bés ca du tax sax li nga xamante ni moo di métti wi daal di mën a wàññi ko loolee nag ginnaaw buñ ca jógee dina bàyyi ci ñoom traumatisme yoo xamante ni léeg-léeg dana leen indil ay jafe-jafe xel naka noonu tamit bu ñu daal dee des foofee nga xam ni moom moo di Palestine daal dinay wax moom ki nga xam ni moom moo di waa Hamas ak ñi nga xam ne ñoo di Saraya Quds nee nañ daal amal nañu am cong ci kaw ki nga xam ne moo di armée bu Thial ginnaaw ba ñu amelee cong moomee nag ci ay mitraillettes yu ñu leen tiré ak i tàndoom yu ñu leen dóor ak lalal leen ay ndëgg sërëx daal di nañuy gis ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di armée bu Thial daal di nañuy woo hélicoptère yi ñuy jël ay nit ñu faatu foofee ak itam ñoo xam ni jëlee nañu ci ay gaañu yu metti loolu nag kon mooy wane ni maanaam seen pexe moomee daal di nay sotti vidéo yi nag mi ngi noonu ci suuf ñu di leen won naka noonu Kataib Izzuddin al-Qassam ak ñi nga xam ne ñoo di Saraya Quds maanaam Hamas ci boppam daal di nañuy wax ni ñoom nag proposition bi nga xam ni moom la ñu delloo woon ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Qatar ak Misra mu di proposition bi nga xam ni moom moo ëmb kaddu yi nga xam ni moom nañu fas yéene waxtaane foofee ca jotaay ba ñoom nag daal di nañ ci signé kon ñoom daal di nañuy d'accord ca loolee ñoom nag kon nee nañu d'accord nañu ci proposition bi nga xamante ni ñoom ñeeñee di waa Qatar ak waa Misra mu di waa Égypte ci boppam daal di nañ koy proposé ñii di waa Hamas ngir que ñu daal di amuk dëppoo ci li nga xamante ni moo di négociation yi loolee nag lañ ca daal di teg moom moo di négociation bi kon ñu ngi ko daal di wér ci juróom benn fukki fan yoo xam ni dañ ko war a wér ngànnaay yi mu di ñaari weer ñu daal di génne nag ñi nga xamante ni ñoom la ñu jàppoon ca ñu nekk ci waa Palestine ca ñu nekk foofee ca Israël bu ko defee tamit ñu daal di xaaj ñi nga xam ne ñoo di otage yi nga xam ni ñoom la ñu jàpp fii ci Palestine ñu génnee xaaj bi bàyyi fi xaaj bi ci des kon yeneen yu sew sewaan yi ci des itam daal di am moo di ñu daal di reculer mooy ñi nga xamante ni ñoo di armée bu Thial itam ci barab yi nga xamante ni moom la ñu nekk daal di wéer nag li nga xam ne mooy di ngànnaay yi dugal dund wi lu tolloog juróom benn fukki fan mu di ñaari weer ñu doog a wëyal nag li nga xamante ni moo di waxtaan bi loolu lépp nag day am ci garantie ki nga xam ne moom moo di Amérique proposition boobu nag mel na ni musoon na fee rot mel na ni nag boobee mu fi rotee nag kii di Benyamin Netanyahu d'accord na ci léegi nag damaa xamul ba xam bii bu ñëwee ci yoon wi ndax dina ci d'accordaat wala bokk day ci am ay changement yu mu ci dugalaat loolee nag kon dinañ ko daal di déglu ba ñu jébbal ko ba xam moom lan lay daal di wax ca proposition boobee. bu ñu demee foofee ca Ukraine diggante moom ak Russe tey jii Ukraine daal dinay essayé nag li nga xam ne moo di missile bu njëkk missile bi mu njëkk a defar
tudde ko nag flamingo nag benn picc la boo xamante ni nii doq gi day gudd ba àgg ci lool sax nag itam kanam gi daal di am lu xonq ci baat bi bopp bee tamit sàlluwee tamit daal di dëng maanaam rafetul lool waaye nag picc la boo xamante ni nii nag maanaam ci picc nawet yi la bokk daanaka day jóge fii di naaw di dem ba bitim réew toog fa ab diir doog faa jóge wan ñëw noonee la daal di tudde li nga xam ni moom moo di misilam boobu misil bi nag nee na dina naaw lu toll ci 3 kilomètres maanaam 3000 kilomètres lay naaw ci soriwaay te dina koy test nag tey jii foofee nga xam ni moom moo di Ukraine ci boppam. bu ñu demee foofee nga xam ni moom moo di Ukraine diggante ki nga xam ni moom moo di Amérique nag kon ak Ukraine la ñuy wax ndax ki nga xam ni moo di Zelensky ma nga foofee ca Amérique ngir amal waxtaan boo xamante ni seen diggante lay doon ñoom ñaar ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Europe li jëm ci wàllum russe ci boppam ki nga xam ne moo di Donald Trump nag nee na moom daal dafa ñëw ngir lijjanti li nga xam ne moo di guerre bi te itam yaakaar na ni mën na koo lijjanti tey dina ko def comme ni mu ko defee ci ay guerre yu bare bari naka noonu tamit nee na moom du moom mooy déglu conseil kenn koo xamante ni nii maanaam guerre bi fekk na ko fi mu jéem ca lijjanti ca mënuñ ca dara maanaam waa Europe googu di wax nee na daal ñoom ñooy naqdu li nga xamante ni moo di wàllum guerre bi ci boppam waaye nag ñoom ñëpp duma ci déglu kenn ndax itam kenn ci ñoom amul pexe mu mën a régler loolee nga xam ne moo di guerre bi wax na ne tamit ni nekkuma fi di jël leçon ci ñi nga xamante ni guerre bi seen kanam la déclenché wu ca mënuñu koo fay te itam sax ñoom ñoo ko xam ba mu agsi fii ñu dem ba tële ci moom mu jot ci nag war ko lijjanti kon du moom day déglu ay kàddu yu ñooñee nee na nag ki nga xamante ni moo di Zelensky ci boppam mel na ni daal dinay soññ Zelensky daal dinay soññ ki nga xam ne moo di Donald Trump nee na ko daal ki nga xamante ni moom moo di Poutine moom la ñu war a teg pression ngir mu daal di woote li nga xam ne moom moo di jàmm ci boppam ki di Zelensky nag daal dinay wax ci Fox News benn journal bu nekk foofee nee na moom parewul pour bàyyi benn fepp suuf ci suufu ki nga xam ne moom moo di Ukraine ngir jox ko ki nga xamante ni moom moo di Russe ci boppam maanaam ngir bàyyi ko Russe loolee nee na xalaatu ko waaye nag Donald Trump moom mi ngi ci mbir ma di jéem bàyyeegul te itam nee na du bàyyi mukk ci lijjantiwul li nga xamante ni moom moo di guerre wu Ukraine boobee. mel na ni nag kon ña nga ci biir waxtaan wa ba léegi njaw des naw xambin dinañ leen xaar ba ñu gongi ko foofee ba xam lan la ñuy génnee kii di Benyamin Netanyahu mi ngi jàngat nag moom ak natangoom yi mu nekkal ci gouvernement bi nan la ñuy def nag ngir daal di mën a génne ambassadeur bu France foofee ci réewum Israël ginnaaw bi nga xamante ni nag dégg nañu kàddu yi Macron yi ci boppam léegi nag jortu nañu ni Macron bis bu taxawee mois de septembre bi di ñëw foofee nga xam ni moom moo di Nations Unies déclaré état bu Palestine dinañu daal di génne complètement li nga xamante ni moo di ambassadeur boobu mu daal di ñibbi fi nga xam ni moom moo di France kii di Poutine nag kii di Trump nag daal di nay wax ni maanaam benn façon képp la gis ni manees na cee jaar daal di récupérer li nga xam ne moom moo di otage yi moo di ñu jëfandikoo doole maanaam écraser ñi nga xamante ni ñoo di waa Hamas totalement bu ko defee daal di mën a récupérer li nga xam ne moom moo di otage yi man maam Thierno nag man maa koy tontu ni ko juum nga mënoo rey waa Hamas pour récupérer otage yi ca otage yi waa Hamas ñoom ñoo leen téye ci seen loxo. ndax moment bi ngay rey waa Hamas leen rek nga mën a def mooy amal ay bombardement ca moment bi ngay bombarder xamoo ba xam kii nga xam ni moom ngay bombarder ab otage la dendal wala dendu la ko otage beneen bi mooy ki nga xam ni moo denc otage bi ci benn banqueur tëj ko foofu jël caabi ji def ci poosam wala boog mu jël caabi ji denc kooku boo ko reyee otage boobu dina dee fa mu nekk ndax dootoo ko gis. yooyu yëpp ay jafe-jafe la beneen bi ci tege mooy soo reyee koo xam ne dañ ko dénk otage boo xam ne moo ko war a jox lekk war koo jox daan ba pare war koy faj wala toppatoo ak wér-gi-yaramam nga daal di koy rey otage boobee boo yéexee di nga ko ñàkk ndax day daal di faatu foofee mu nekk ndax mënta génne boppam loolu lépp ay jafe-jafe la kon moom dafa wax noonu rek waaye li muy wax moom ci boppam xam na ni du loo xamante ni lu xel nangu la. dictionnaire yi nga xam ne fala kàddu yi di bàyyi ko amu fa benn wax boo xam ni ña koy yëkkati
seen tur moo di arab amut ndax ñoom bu ñu dee xeex dañuy tappale te it jaas yi ñu yor bant lay doon suñu waxtaaneeg yow ay nar lay doon suñu digganteeg yow ay wor lay doon maa ngi lay dénk bul jàng mukk téere boo xam ne araba ko bind wala discours boo xam ne ab araba ko wax ndax li ñuy wax lépp ay nar lay doon ak ay wor ak ay tappale arab yi ñoo ko waxal seen bopp wax ji nag yaakaar naa ne ki ñuy wax Ibnu Khaldun mu di benn philosophe bu mag a mag benn savant boo xamante ni ci ay jamono yu yàgg ci ginnaaw la woon defe naa moom moo yëkkati woon kàddu yi moo ko waxoon wala bokk ci moom lañ koy askanale mi ngi noonu kon arab yaa ngi noonu nii rek lañ mel ñoom ñoo ko waxal seen bopp. armée bu Israël foofee ca Ramallah armée bu Israël daal dinay tëj nag ki nga xamante ne ni moom moo di ministre bi yore wàllum culture foofee ca Palestine moom nag daal dina koy tëj kon maanaam daal dina koy cercler daal dina koy encercler foofee nga xamante ni moom moo di maison du jeune bi nekk foofee nga xam ni moom moo di kafaru ni'ma mu di foofee ca Ramallah ci boppam. ndaka noonu kii di Donald Trump nag daal dina yëkkate ay kàddoom ginnaaw bi nga xamante ne nii ñi ngi ci biir waxtaan wa moom nag li mu wax moo di dakkal na lu toll ci juróom-benn guerre ci lu mat juróom-benn weer képp la tollool daal dinay détruire li nga xamante ne ni moo di arme nucléaire bu Iran kon nag mbir mi mën na koo bañ a daal di jaaxal kon nag moom daal fas na yéene daal di koy dakkal ci nu mu gën a gaawee noonu la ko daal di waxe ci ay kàddu waaye nag pareeguñu ca ndaje moomee pour xam dëgg-dëgg mbir ma fan lay daal di mujj. journaliste daf ko laaj na ko ndax da ngay continuer di yóbbu say troupe ñuy dee ci ñaar wala ñetti at yu ñu jëm wala da ngay jébbale sa suuf mu ne en tout cas daal li mënti xew mooy moom jàmm la bëgg guerre bi jeex la bëgg li am nag mooy ñu ngi leen di attaque yu métti chaque jour te attaque yaa ngi gën di yokku ay xale di ci dee xale yu ndaw a ndaw sax donc te ñoom li mu bëgg daal mooy jeexal guerre bi nag ñu ngi ci soxla comme support ndimbaluk Amérique ak ndimbalu yeneen i dëkk maanaam ci gàttal xam na ne ñoom peuple lañ boo xam ne peuple bu dëgër lañ bu diiñ lañ waaye daal liñ bëgg mooy guerre bi jeex te soxla nañ ci ndimbalu américain personnellement Donald Trump nuñ mën a def daal ba jeexal guerre bi waaw mooy li may wax rek ba léegi li xeeñ guerre la waaye guerre bu jeex xeeñul Trump du nitu jàmm baay. ambassade Ukraine bi nekk Pologne moom lañ dalal foofu muy wax ne ñoom amuñu maanaam soxlawuñu benn papier waaw soxlawuñu benn papier ndax papier yiñ amoon avant maanaam xam naa kayitu dëkk ba lay wax nee na duut ñoom ñoo ko liggéey duut ñoom ñoo ko waxtaanee duut benn mémorandum boo xam ne moom lañ am ba ñoom ñu jot ci papier yooyu liñ soxla daal mooy taxawaay biñ soxla mooy ndimbalu physique ndimbalu boo xam ne dana jógee ci yeneen réew mooy jox leen armement jox leen ay armement yu gën a moderne yoo xam ne dana mën a tax lépp loo xam ne Ukraine Russie mu ngi koy def mu jëm ci Ukraine ñu mun ko aw ba duñ ci àgg fexe daal ba mën a def lépp loo xam ne mu ngi jógee ci Russie di lu bon ñu aarle leen ko soxla nañ ko nag ci armement soxla ko physiquement waaw moom loolu la wax xam naa ne daal niñ koy waxeeti agrément niñ koy waxeeti d'accord daal amagul waaw cessez-le-feu moom amagul ndax ku ci nekk fa nga jàpp ba léegi
waaw Selekin si nag xëy na bu demoon moom kenn sax xëy na mais ak leader yi mu àndal fiñ koy ngoyloo fa lay ngoy rek waaw xeex bi daal xam naa ne Europe moo ko bëgg a àngu waaye nañ dem rek waaw li may gis ni muy xeeñ moom Europe moo ko bëgg a àngu. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa axbaarul alam bil arabi siyaare ak màggal ñeen na ñëpp saati say ci biir ñu ngi leen di màggal lii nag Iran la comme ni ngeen ko xamee woon rek mbooloo yi fa nekk ci xeex nguuru Iran yi fa nekk mobilité faqir yi mooy mbooloo yi fa dajaloo nga xam ne ñoom it dañoo kontoor nguur gu fa nekk ñu mel Deesir Abdel rek ñu ngi koy waxee di jamaat ansaaru furqaan ak yeneen mbooloo yooyu noonu ñooy xeex nguuru Iran yi leeral déclaration bi nag ñi nga xam ne wàjje sax ñoo ko def ñoom daal génn nañ benn communication ñuy wax ne seen xeexkat yi daal ci ajuma gi ñu jàll fexe nañ ba réussir song boo xam ne def nañ ko ci militaire Iran yooyu ci dëkk boo xam ne Iran Cheikh ci région bi nga xam ne moo ci Sistan ak Balochistan ci seen communication bi nag buñ ci sukkandikoo nee nañ loolu waral nañu rey ay militaire Iran yoo xamante ne si ca xeex ba rey nañ ci ay militaire Iran gaañ ci ay militaire Iran yooyu nag mi ngi am waaye nag waxuñ lim ba directement maam dibu daal waxuñ ko ci leeral ci tàqale ko naan nii la ñaata fa dégg ñaata fa dégg ñi nga xamante ne si ñoom tamit leeral nañ ni seen jëf jooju noonu mi ngi dikk ci rek siyaasa politique boo nga xamante ne si politique bu metti la mooy politique bu nooteel boo xam ne si nguur gi nga xam ne mooy Nizam Wilaaya Faqih bu Iran bi mu koy def ñuy feddali ni ñoom militaire yi dëkk Iran la ñuy xeexal waaye xeexuñoo ñoom ngir liñ nekk ay militaire waaye di leen di xeex ngir liñ nekk ay jumtukaay ci Nizam boobu nga xamante ni si ñu ngi koy jëfandikoo ngir di tooñ nit ña ñi nga xamante ni si ñoom feddali nañ daal di gën a yeesalaal ñoom xaraka boobu di woote ñi nga xamante ni ñoom ñooy militaire yooyu ak ñi nga xamante ni si ñooy wàllu sécurité ba ñu bàyyi liggéey bi ñu liggéey mooy bàyyi gi nekk di liggéey ci militaire bi te ñu dem xool daal weneen wërsëg ngir yàlla wërsëgal leen te ñu moytandiku di nekk ñoo xam ne dañuy liggéeyal nguur googu noonu ñoom ñoom militaire ak policier rek ñu jëm ci ñi nga xam ci ñooy wàllu sécurité ak ñoom la ndax nee na ñoom affaire nguur ga dinañ utilisé woo ngir di tooñ nit ñi ñoom nag loolu moo tax ñuy xeex ak ñoom kon nag nañ ko bàyyi ñoom waaye jësal xadal ñoom lañ wax feddali nañ ci waxtu woowu tamit nii li nga xamante si mooy jaasi yi maanute daal dina topp képp koo xamante ni si dafa lànk ni du bàyyi day continuer di xeex ak nguuru Iran googu di dimbali nguuru Iran googu noonu di mu koy utiliser woo comme jumtukaay ngir di not askanu Sistan ak Balochistan boobu la wax baalu ala bi waaye siyaari màggal ñeen ñëpp di tamit Iran la ñi nga xam ñooy nu say zaman jamaa ansaaru furqaan ñoo ko def ansaaru furqaan nag bokku tak ñi nga xam ne ñooy Deesir Xadar bi ñu waxoon léegi bokkuñu tamit ñuy waaye munazam bu jaaxi di xalq ak xeet yooyu noonu ñoom ñii dañuy xeex te fi ñuy waaye ji Balochistan ak Balochistan fa lañ nekk di xeex ñu ngi tuddee seen bopp AAF dañoo amoon benn opération bu ñu defoon nag tuddee ko li ñuy wooye sayfu furqaan opération boobu nag dañ doon ñëw di wax ni première xaaj bu njëkk bi daal jeex na léegi dañoo dugg ci xaajum ñaareel bi loolu nag waxuñ ci lu bëri ñoom ñoo ne seen opération dañuy faral di ko am tout daal comme ni tuxaanu ak saa bi Hamas def ko wax de Sadiq bi Iran doon def ak saa yooyu noonu comme la bataille de Kaffrine mu ñëm daam buj waaw comme ça yooyu daal dañ koy am ay tur léegi nag nee seen sayf furqaan boobu première partie bi jeex na xaaj bi nekk day dugg si beneen xaaj bi loolu lañ doon wax ne waaye nag dañoo wax ci benn xeex boo xam amul la démb xeex bi nag ni mu demee ni ko wax riwaay indi daa métti lool si ñoom nag waaye ñoom ñoo ñëwoon di dàq métti gi nag daa mel ni ñoo ñëwoon di ko jéem nëbbu ñuy weddi nag ni xeex bi nag amoon na ñu ko nguurug Iran waxee ne xeex bi am na ñoom neen dëggal nañ ne xeex bi am na ndax xeex bi mi ngi am ci dëkk boo xam ne mi ngi tudd Kalxaaj yi mi ngi nekk si aw yoon woo xam ne mi ngi am ci nekk ci Zalban ak Nahbadan si diggante boobu fara dëkk boobu fara xeex baa nga woon ñoom nag nee nañ xeex bi lu yàgg la tamit xeex bi nee nañ diire na juróom-ñeenti waxtu yoo xam ne si ñoom ñi ngi xeex ak militaire Iran yi comme ni ñu ko nettalee ñoom munoo ko mu jaay ansar saria yooyu ansar furqaan waaye nag ñoom nee nañ juróom-ñeenti waxtu yooyu li ñu xeex lépp rey nañ ci gaañ ci lu ëpp juróom fukki militaire ci waa Iran waaye ñoom daal li xeex bi di yàgg-yàgg yëpp ñoom juróom benn militaire rek moo ci dee si ñoom kon daal waa Iran ñoo gën a perte ci guerre bi waaye gañuwuñ Iran nag dafa defoon ak communication wax ci guerre jàpp gi ni moom da leen a fekk fenn ñoom waa ansar furqaan waa militaire Iran di leen fa fekk bett leen dañ leen di gaw fital leen bañ xool benn place ñu rey ci bëri si ñoom jàpp ñu bëri si ñoom ña fa nekkoon ñëpp kenn delluwoo si
ñoom loolu la ñu waxoon jàpp nañ si lu bëri rey nañ si lu bëri bëri ñoom nag dañoo dikk di leeral xeex bi nee na xeex bi ni mu demee ñi nga xam ne si ne militaire Iran yi ñoo njëkk a tàmbali ñoo ñëw fekk benn béréb boo xam ne si seen béréb la ñoom mu atilu ansar Furqaan ñoo fa nekkoon waa Iran dal leen di peeg dal leen di wër bi lay wëree nag xeex bi daal di commencé nag après loolu ñu xeex ci biir dëkk boobu lañ xeex ñu fedd li nag ni Iran wax ni gaw nañ leen moom ni leen dëgg la ndax 25 militaires amoon nañ ko fa ñaar fukk ak juróomi militaires yoo xamante ni ñaar fukk ak juróomi xeexkat yoo xamante ni Mujaahid Ansar Furqaan lañ bokk fekk nañ leen ko waaye nag Mujaahidun yooyu nga xamante si ñaar fukk ak juróom lañu woon militaires Iran yi gaw leen mujj ñu leen jàpp ndaa mujjee nañoo daw ndax am na seen yeneen moroom yoo xam ni ñoo leen fa fekk daal leen di dimbali xeexante ak militaires Iran yi ba ñoom ñu ñaar fukk ak juróom yee ñu mujjee génn jóge foofee ba daw delluwaat ñi nga xamante ni si mujj ñu leen jàpp laal mujj nañu mucc comme ni ñu ko waxee ñoom ndax mi naan na mu xaatili tamakkunu min insiha ba'da musaadati samalaihim lasina waajiho xuwaatoo xukuma li ta'mini darajo nee na ñoom mujj nañu rëcc ndax seen moroomi xeexkat ñoo ñëwoon daal di assurer seen sécurité fi talanteeg militaire Iran ya ba tax ñoom ñu mën a jógewaat ca béréb boobu nga mooy def seen rajo ci normal te dara dal leen comme ni nga xam ñoom seen communication bi weddi na li weddi li nga xam ne si nguuru Iran yi waxoon na ko ni daal jàpp na ab lim bu bëree bëri ci ñoom ñuy dund ba pare rey na si ñoom lu bëri ñoom nee nañ loolu dara du si dëgg ay fenn communication rek yoo xam ne nguuru Iran yi moo ko wax waaye dara du si dëgg leeral nañ tamit nee seen xeexkat yooyu ñëpp delluwaat nañ si jàmm ak salaam fañ jóge fañ delluwaat mooy jibaalu Buluchistan yooyu ñu waxoon xeeri Buluchistan yooyu nee na ñu delluwaat nañ fa si jàmm ak salaam kenn la si nguuru Iran gi jëppul waaye daal juróom-benn militaire rek moo si dee si jamono joo xam ñoom rey nañ lépp juróom fukk ak militaire Iran yoo xam si diggante ak ñu rey ak ñu dem la waaye tamit xisaar gi nga xam ne Iran wax na ne def na ko ñoom nee na xisaar gi am na waaye daal jàpp gi moom lañ weddi ak rey gu bëri daal ñooy waa Ansar Furqaan communication bi moo xam naa sax su jaay ko bind moom communication ba xorom la de li nga weddi de moom li nga weddi du ko dafay xaw a fàttali benn communication benn bi kii nag bu ma doon seen laaj Abou Ibrahima Tounisi dafa doon jàllale benn xibaar mu ni Somal xaraka wu jaay shabab bu Somal dañoo xeex ak xukuma bu xaraka maanaam xowaata xukuma bu Somal daan ne xeex bi yàgg na lool rey nañ lu mat juróom fukk wala lu ëpp juróom fukk ci militaire yi Somal yi daal ne xeex bi jeex na ma daal di koy laaj daane ko ginnaaw xeex bi noonu la yàgg te métti noonu ay dee yu bëri bëri am na ci nguuru Somal gi daane ko xanaa mujaahidoon de moom xanaa am na ku ci gaañu wala ku ci dee mu ne ma loolu boo bëggee xam da ngay def si état Somal nga laaj leen ko ndax yooyu xibaar ñoom la intéressé day nëbbu ndax li ñuy wax jihaad islaam yi dañu faral di ko def maanaam di bañ di jàllale yenn xibaar yi nga xam ne dafa contre nguur gi ne loolu dafa bokk ci li nga xamante ne si dafay wàcce maxnaawiyatul junuud yi nga xamante ne si ñu ngi ñoom la considéré dafay wàcce seen maxnaawiya daf leen di xaw a découragé loolu daal moo tax yu si bëri dañu faral di nëbbu liñ deere gis ngeen Israël day nëbb bu baax li ko Hamas di reyal tey wax bu baax li mu rey di yokk numéro yi chiffres yi tamit am na solo communication sam su jaay jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu siyaar leen bu baax 19h05 moo jot fii nga xam ne moom moo di Touba Bagdad ñu wéy ci xibaaru marax gi kon dañuy daal di doore foofee nga xam ne moo di Palestine foofee ca Palestine nag vidéo boobu ngeen di seetaan kenn ci combattant yi réew waa Hamas yi la bokk moom nag dafa lancé benn message ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy xeex ñoo nekk ci jëbhatul muqawama bi maanaam ñi nga xam ni ñoom ñooy xeex ci waa Hamas ak Saraya Quds ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci front bi ñoom nag lim leen di xamal moo di ni na ngeen xam ne yàlla ba xeex bu diis ci soldat yu am doole rek la koy teg kon naka na ngeen daal di def li ngeen man ca na ngeen daal di jihaad ci yoonu yàlla kon li ngeen man noonee la ko daal di waxe daal li mu bëgg a wax daal moo di signe la bu leer nañ ñi que ni ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di waa Hamas ñi ngi fas yéene jàmmarloo nag ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Israël ci façon boo xamante ne ni bu tàng jër lay doon ginnaaw bi nga xam ne Israël fas na yéene daal di dugg foofee ca bande de Gaza loolee nag maanaam daal di nañuy jàmmarloo ñoom boobaak léegi nag fi mu ne nii xeex bu méttee métti mooy am fi mu ne nii seen diggante ki nga xam ne moom moo di Hamas nag foofee ca boori Zaytun xayu Zaytun mu di quartier Zaytun ci boppam nee na daal dina fay raxal li nga xamante ne moom moo di ay ndel yu bare bari daal dina fay dóor itam ay chars de combat yu bari naka noonu tamit kii di Israël ma ngay wéy di amal ay bombardement ci fi nga xamante ne ni moo di buntub Gaza ci boppam naka noonu tamit
bu ñu daal di wéy kon ci xibaar yi ki nga xamante ne moom moo di Hamas nag mel na ni daal di nay dëppoo ci li nga xamante ne ni moom moo di proposition bi nga xam ne moo jóge woon foofee ca Qatar ki nga xam ne moom moo di Fox News nag daal di na koy évaluer ci 98%. 98% kon boo ko nattalee ak li nga xamante ni moom la Witkoff daal di woon proposé daal d'accord na ci ñu daal di amal li nga xamante ne ni moom moo di waxtaan wi foofee nga xamante ne ni moom moo di Qatar ci boppam ngir juboo daal di mën a am naka noonu tamit ñi nga xamante ni ñoo di fasaa'il yi nekk foofee ca Palestine ñoom daal di nañuy wax ni kii di Hamas daal di nay d'accord ci li nga xamante ne ni moo di proposition yi ci itam dugalu ci benn soppiku wala benn changement naka noonu tamit ñii di waa Israël moom wax nañu mën a guñoo àdd ci mbir mi ndax itam d'accord gi bi mu amee ba pare boobaak léegi kayit wi ak seegul ci ñoom pour ñu mën koo étudier loolee nag daal di nañ koy wax ni war nañoo woo kon ki nga xamante ne moom moo di Witkoff ñoom la ñu fas yéene woo mu daal di ñëw foofee ci Misra ngir ñu daal di mën a dérouler li nga xamante ne ni moom moo di dëppoo gi nga xam ni dëppoo nañ ko ci kayit woowee ñu xaatim ca mu war a daal di jëmmal sart yi nga xamante ni ci la ñu war a daal di dox ngir jàmm mën a am foofee loolu nag kon man ne si na cee dégg ni xel mën naa daal di dal mën naa am kon ki nga xamante ne ni moom moo di Benyamin Netanyahu pexe moomee mu doon lal pour ñu daal di dugg foofee nga xam ne moo di bande de Gaza mën naa am loolee dootul am sama gaay vidéo boobu ngeen di seetaan nag foofee nga xam ne moom moo di Israël la nekk ci benn kaso bu ñuy wax Dimona la ko ñenn ñi wax ñenn ñi ko wax Dimona foofu nag kaso la bu méttee métti ci kaso yi gën a tar la bokk na ci ña nga xam ne denc nañ leen fa nag moo di jigéeni palestiniens yi nga xamante ni jàpp nañ leen ci biir guerre bi foofee lañ leen daal di jàpp gis nga nag ñoom ñi ngi jàmbat maanaam méttit wañu fa nekkee suruuf yoo xamante ni xaasiye jëddan maanaam ay situation yu tara tar moom lañ fa nekkee ci ay visites yu ñu amal ci ñoom percussion yu ñu def ci seen biir cellule yooyu ak itam ber guñ leen di ber lépp ngir di leen bugal ak di leen teg ay métital noonu lañ koy jàmbate nag ndaw soosu ngeen di gis ci biir vidéo bi moom mi ngi dénoncé li nga xamante ni moo di ñaawteef ya fa am moom nag dañ koo jàppoon ci bu njëkk ñoom nag daal di ne ñuy jël li nga xam ne moo di seeni doléance jébbal ko yoon ngir ñu daal di lijjanti mbir moomee Donald Trump moom nee na mën nañoo daal di àgg ci dëppoo goo xamante ni dina daal di indi jàmm ci diggante fi nga xam ne moo di Ukraine ak réewum Russie ginnaaw ba nga xamante ne waxtaan wi daal di nay am nag diggante moom ak Zelensky ak lenn ci ñi nga xam ne ñoo di européens yi daal di nay teg li nga xamante ne ni moom moo di dernière recommandation yi première moom mooy li nga xamante ne ni moom moo di waxtaan wi daal di nay àgg waaye nag cessez-le-feu du am maanaam guerre bi day continuer noonu lañ ko daal di waxee waaye ci biir guerre bi bu continuer nag dinañ ci mën a daal di waxtaan ngir trouver solution yoo xamante ni dinañ mën a daal di àgg ci jàmm nee na tamit dinañu daal di jàppale ki nga xamante ne ni moom moo di Ukraine pour mu daal di am li nga xamante ni moom moo di garantie sécuritaire boobee nag ñi nga xam ne ñoo di waa Europe bokk nañu ci ñi nga xamante ni ñooy nekk ca bopp ba noonu la ko daal di waxee nag kon buñ ne waa Europe nag bokkul ni OTAN ci boppam ñoom ñooy dem waa Europe ñoom ñooy nekk ca bopp ba moo di ni sur le plan financier wala leneen gu mën di doon en tout cas waa Europe daal ñooy nekk ca bopp ba loolee nag dinañ ko leeral ba xam nan la ñuy nekkee ci bopp bi beneen bi ci tege mooy ki nga xamante ne ni moom moo di Ukraine nag ki nga xam ne moom moo di Donald Trump nag waxul dara lu jëm ci li nga xamante ne ni moom moo di région Donbass boobu suuf si nga xamante ni kii di Ukraine kii di Russe daal dina koy téye mais nag lii proposition la boo xamante ni mi ngi dox diggante européen yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Ukraine la ca des nag mooy ñu jàmmarloo ak ki nga xamante ni moom moo di Poutine ba xam ñoom loolee ñu lal comme plan ndax ñee dinañ ko nangu wala boog duñ ko nangu lenn nag moom mooy li wóor wér te wér moo di ni kii di Poutine bay boo mu def doucement bu baax a baax parce que ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di européens yi yoon wi nga xamante ne ni moom la ñu jaar ak ki nga xam ne moom moo di Donald Trump moo di guerre la ñu bëgg diggante ki nga xam ne moo di Europe ak Russe loolu nag mi ngi ci suñ kanam dina gën a leer ci yéen incha allah. ñii di waa Hamas nag daal di nañuy wax ni nemmiku nañu ni ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di armée bu caal daal di nañuy puus lu xaw a sori foofee nga xamante ne moo di xayi sabra ci boppam daal di nañ fay dugal lenn ci seen char blindé yi daal di nay dugg ci biir fi nga xamante ni moo di sabra ñoolu nag dañ koo def ngir waajal li nga xamante ne ni moo di éventuelle attaque bi nga xam ni war nañu koo fa daal di amal foofee
loolu lépp nag terewul ñi nga xamante ni ñoo di waa Hamas ña ngay wéy di jëflanteeg ñoom ci li nga xamante ne ni moom moo di ruq-ruqaat yi foofu la ñuy jëflanteeg ñoom nag ci li nga xamante ni moo di ay attaque yoo xam ni bari na ñoo xamante ne ni ci armée bu caal kon ñi ngi ci ñàkk seen bakkan. jërë ngeen jëf ba léegi ci xibaar yi diggante ki nga xam ne moo di Zelensky ak ki nga xam ne moo di Donald Trump kon ak ñenn ci ñi nga xam ne ñoo di waa Europe bu ñu daal di des foofee nga xam ne moom moo di États-Unis d'Amérique kii di Zelensky nag nee na moom daal pare na pour daal di amal benn haykal boo xamante ne nii maanaam amal li nga xamante ne moo di garantie sécuritaire boo xamante ne nii daf koy daal di def foofee nga xam ne moom moo di ci réew ma russe nag moom nee na bépp pexe boo xamante ni lal nañu ko wala doxalin wala bokk bépp xalaat boo xamante ni daal dinay rot foofee bu jëm ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di waa OTAN pour ñu dugg foofee boobee du ko nangu tey du ko nangu ëllëg Zelensky nag daal dinay àgg foofee kon nga xamante ne ni moom moo di Maison Blanche ci boppam kii di Trump nag nee na maanaam bég nañu lool ngir kii nga xamante ne moo di Zelensky ñëw ànd ak ñun ci waxtaan wi nga xamante ne ni moom la ñuy def tey jii tey itam ñi ngi gis ay avancement ci biir waxtaan wi Trump nag nee na yaakaar naa ni kii di Poutine daal bëgg na guerre bi jeex ndax feeñ na ci biir ay waxam Zelensky nag moom nee na pare na pour ñu daal di waxtaan trois par table mu di moom ak Zelensky ak ki nga xam ni maanaam Zelensky ak Poutine ak ki nga xam ni moom moo di Donald Trump. Trump nag nee na mën naa am wóoragul nag pour mu daal di yabal li nga xamante ni moo di force bu Amérique mu daal di dem foofee ca Ukraine su fekkee dañoo dem ba nga xam ni garantie sécuritaire dafa war a am nee na nag wóoragul daf ko éventuel rek daf ko yaakaar mën naa nekk mën naa bañ a nekk noonu la ko daal di waxee Trump nee na waxtaan naag sànq ki nga xamante ni moom moo di Poutine directement nag la ñu daal di waxtaan ci itam nee na yaakaar na ni dinañu daal di jokkoo ngir daal di am beneen daje boo xamante ni dinañ ko daal di organiser. Trump kon daal dinañuy daja kon nag tey jii daal dinañuy dalal ki nga xamante ne ni moom moo di Zelensky ci boppam maanaam kii di Trump nag ginnaaw bi mu dalalee Zelensky kon bokk na ci li mu dalale am xelam mën naa am li nga xamante ni moo di force bu Amérique bi ci boppam daal di teew foofee nga xam ne moom moo di Ukraine loolee nag yaakaaruma ne dina am ndax bu boobaa mën naa daal di indi guerre boo xamante ni nii mubashir lay nekk maanaam face à face lay daal di nekk directement diggante moom ak Russe ndax ñaari force yi rëqu boobee mënuñu fa daje ci tension bu mel nii mën naa am nag ñu daal di fay daje comme beneen façon bu bokkul ak bi nga xamante ne nii moom mooy bi nit ñu bare bari yaakaar njiitul dañuy daal di des kon foofee nga xam ne moo di Palestine la ñuy dem ki nga xamante ne moo di président bu Palestine nag moom daal dinay génne benn décret boo xamante ne nii daal décret présidentiel la pour ñu daal di amal li nga xamante ne ni moo di commission boo xam ni dañuy daal di samkataat wala rëddaat beneen dustour boo xamante ne ni bu ba sax lay doon waaye boobee bu provisoire lay daal di doon dustour nag bu ñu ko waxee mooy constitution bu bees boo xamante ni provisoirement lay daal di nekk ngir mu mën a daal di uuf li nga xamante ne ni moo di pouvoir d'état bi ci boppam. naka noonu tamit kon bu ñu daal di dem ci ñi nga xamante ni ñoo njaboote ña ñu jàpp foofee ca Israël israéliens yi ñu jàpp foofee ca Hamas ñoom ñi ngi sàkku ci ki nga xam ne moo di Benyamin Netanyahu ngir mu daal di gaawal li nga xam ne moo di ay waxtaan yoo xamante ni day génne mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp ca barab boobee daal di nañu bind sax ab leetar yónnee ko foofee ca Donald Trump ci boppam di sàkku ci moom mu daal di ci dox ngir jàmm mën a am joo xamante ni nii mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo di otage yi jàpp foofu dañ leen di bàyyendoo benn yoon naka noonu tamit bu ñu daal di woy kon ci xibaar yi ba léegi ki nga xamante ne moo di Smotrich moom ak Ben Gvir ñi ngi woy di dànkaafu ki nga xam ne moom moo di Israël mel na ni ñoom daal bëgguñu li nga xamante ni moom moo di négociation yi daal di am li ñu bëgg daal mooy ñu daal di gaawal li nga xam ne moo di cong gañu war a song foofee pour écraser waa Hamas ci boppam. Trump nag nee na Russe d'accord na ci li nga xamante ni moo di garantie sécuritaire yi war a am waaye nag ci ay conditions la ko daal di teg
waaw nee na d'accord na ci waaye nag ci ay condition la ko teg Trump nag nee na dana daal di àgg nag incha allahu taala bu soobee yàlla kon dana daal di wéyal li nga xam ne moo di waxtaan wi ngir àgg directement fi nga xamante ne ni moom moo di trouver solution boo xamante ni nii kenn ku ci nekk dana daal di mën a am jàmm maanaam guerre bi dana daal di jeex foofee Zelensky nag nee na moom daal tey jii def na waxtaan wi nga xam ne mooy wu ëpp solo ca gënal ko diggante moom ak Donald Trump mel na ni lam fa dégg nag daal dina koy neex te itam nee na yaakaar na moom Trump yaakaar na ni yaakaar na ni kii nga xam ne moom moo di Poutine ci boppam dana daal di libérer otage yi nga xamante ne ni moom la jàppoon foofee mu di prisonnier de guerre yi nga xam ne moom la jàppoon foofee ca Ukraine ci boppam noonu kon ni la ko daal di yëkkatee ci ay kàddu daal mu di waxtaan woo xamante ni daal di nay am foofee ginnaaw ba ñu jógee foofee nag daal di nañuy amal ab résumé ci biir waxtaan woowee ñu doon waxtaane jërë ngeen jëf ñi ngi leen di ziar bu baax a baax. barki démb dégg ngeen ma di leen wax problème yoni fel ñu di ko wax casque bleu ñii di ko wax ONU ñii di ko wax force maintien de la paix bi nga xamante ni àdduna bépp ñoom ñoo ko bokk ñi ngi ko créé woon foofee nag bu dee ca Liban 1987 d'après guerre bi nga xamante ni amoon na fa diggante Hezbollah ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Israël ak xeex yooyu fa amoon coow yooyu pour mu daal di maintenir li nga xam ne moo di ordre bi nekk foofu ñoom nag seen liggéey mooy atte la ñuy def ñoom néewaana bu ñuy jëfandikoo li nga xamante ne moom moo di arme atte la ñuy def ñoom nag en 87 bi ñu demee ba vers 2006 dañoo yokkaatoon seenu teewaay foofee ndax dañoo waroon a jeexal maanaam dafa waroon a primer complètement ñu tas ko mais comme guerre amaat na foofu il faut ñu yokkaat ko ñu daal di continuer waat yokk ko bi ñu ko yokkee nag ba nga xamante ne nii ñi ngi waaj a jeexalaat guerre bii daal di déclenché waat en 2024 diggante Israël ak Hezbollah ñu ni bu ñu leen fi daal dee jëlee bu ñu leen fi jukkee léegi si problème dina am ndax Hezbollah dañoo bëgg mu daal di raaf foofu ca bu ñu leen jukkee Hezbollah dana gën a amu pexe nag ngir gën a yaatu foofee ca barab ba ngir gën a yaatal la tamit li nga xam ne moo di autorité am foofee ca barab ba kon nañ leen fi bàyyi ñoom ñu xajji waa Hezbollah bu ko defee di joxe waale ay indication pour Israël mën a dóor ñi nga xamante ni ñoo di waa Hezbollah ci jamono yooyu nag Amérique dafa proposé woon bu ñu nangoo ci rob yoo xam nga waxoon nañ ko fi bu yàgg Amérique daf ni woon maanaam force maintien de la paix boobu nga xamante ni ni moo nekk foofee la muy lekk ci xaalis dafa bari ci jëriñul dara nee na amul njariñ xaalis ba dafa bari te it xam ngeen ni Amérique daanaka bu fekkee téeméer moo daan dugg foofu boo dee xool daanaka ñeent fukk ba ak nangam wala juróom fukk ba moom moo ko daan financé léegi nag Amérique jekk ba yàgg mu ni joxeetuma génn na maanaam li mu daan participer mais nag ay militaire am génnul léegi nag fan yii Rubio mi nga xam ne mooy yore affaire étrangère dafa daal di bind benn lettre wax ni kii di Amérique daal maanaam day retiré wu complètement ci force boobu ni mu génnee participation noonu lay génnee ay nitam complètement France Italie bi ñu defee réunion xam nañu ni bu sawaay génnee affaire bi dina tas te bu tasee ci jamono yii ñu toll nii ca Hezbollah daanuwul ba pare problème dina am moo taxoon ñu yokk ko ba fii mu àgg nii tey mois de août bii nag la war a jeex waaw depuis 2016 mois de août bii la war a jeex mois de août bii mu war a jeex nag moo tax ñoom ñooñu ñu ne nañu daje nag foofee ca Nations Unies jéem a jàngat maanaam mbirum ki nga xam ne moo di UNIFIL wala bokk ONU wala casque bleu yi ba xam seeni mbir fan lay mujj ndax dañuy taxawalaat beneen bu nuroog moom ca du bokk ak moom wala bokk dañ koy tas wala nan lay demee loolee nag war nañoo amal jotaay bi ngir daal di waxtaan ca loolee bu fekkee jotaat nañ ci yeneen information di leen ko leeral ñii daal kon ñoom ñooy waa casque bleu ñoom nag seen liggéey mooy loolu ñoom ñooñu nag am na ci ñoo xam ne xàjji woon nañ leen ñu dugg foofee nga xam ni moom moo di Palestine ñoom nag seen liggéey bi ñu doon amal foofee mooy ñuy xool ndax Israël jamono yi mu war a retiré wu na génn na bande de Gaza wala génnut
loolu la ñu doon arbitré di xool ba xam su fekkee waxtaan nañoo ak Israël te mu war a retiré wu mu xool ndax dina retiré wu wala du retiré wu wala boog mbir ma tooñ gi kan la kan mooy tooñ ak kan moo def nangam ak nangam loolu moo doonoon seen liggéey foofu. ca bande de Gaza lay des ba léegi ñu ngi noonu di jagatee koo xamante ne ni ab soldat la ak benn doobit nag buñ ko waxee mooy koo xamante ne ab chef la ca armée ba ñoom ñaar nag dañu leen a dal di boom ci bal boo xam ni dañoo jortu ni nag ni kenn ki moom faatu na ki ci des moom bu faatuwula tamit amaana léegi mu daal di tàqalikoog ba kanam ndax itam ki leen dóor bal daf leen a dal di jekku góol lañ leen dóor mu di benn fital goo xamante ni waa Hamas ci seen bopp ñoom ñoo ko defaral seen bopp dana dem lu toll ci juróomi téeméer ba junniy mètre dana ko dem loo xamante ni daanaka kooko ci wiise mën nga koo daal di jam moom lañ leen daal di fëgg ñoom ñaar ñooñu ñëpp foofee ca bande de Gaza naka noonu biñ leen ko dóoree nag hélicoptère bi daal dinay wàcc ngir évacuer leen yóbbu leen foofee nga xamante ne ni moo di hôpital bi nekk biiru Shaba foofee ca Israël ngir ñu daal di leen di soigner ba xam kenn ki dina mën a ràcc wala du ràcc. résumé bi nga xam ne moom la ñu def nag kon moo di ci ñeenti tomb lañ ko daal di tënk tomb bu njëkk bi mooy kii nga xamante ne ni moom moo di Poutine d'accord na kon pour defal ki nga xam ne moo di Ukraine garantie sécuritaire foofee léegi nag la des mooy ñu waxtaane ci anam giñ koy defee ndax waxtaan na ak Poutine ba Poutine d'accord na garantie boobu daal di am foofee ca biir Ukraine ci boppam beneen bi ci tege moo di ni li nga xam ne moom moo di arrêté guerre bi mu di arrêté li nga xamante ne ni moom moo di xeex bi ci boppam mënagul a am fi mu ne nii waaye du tere nag négociation yi dina wëy ba keroog ñuy daje ak ki nga xam ne moom moo di Poutine bu ko defee ñoom ñett ñu daal di toog taabal pour waxtaan mën a am bu ko defee foofee ñu mën faa trouver solution arrêté guerre bi beneen bi ci tege mooy garantie sécuritaire boobee nga xam ni kii di Zelensky moom lay sàkku kii di Amérique nee na li mu bëgg mooy kii moom ak européens yi ñu daal di koy bokk maanaam waaye nag Europe ñooy nekk ca bopp ba bu ko defee moom mu jàppale leen ci loolu naka noonu tamit beneen bi nga xamante ni kon moo ci mujj ca nga xamante ni ni ñoom dëppoo nañu ci ay kaddu moo di ni ki nga xamante ne ni moom moo di Zelensky pare na ki nga xam ne moo di Poutine pare na ak ki nga xam ne moo di Amérique pour ñoom ñett ñu bokk benn taabal pour waxtaan. loola tamit daal di nañu koy firndeel foofee ginnaaw loolee nag daal di wuññee waxtaan ci di présence ki nga xamante ne ni moom moo di OTAN waaye lu jiitu waxoon nañ ci ndax bëgg-bëggu Russe la woon moom moo ko proposé ni bëggul OTAN dugg foofee muy beneen bi ci tegee aussi moo di ni maintenir li nga xamante ne ni moo di Donbass bi mu jot a jël ngir bana bàyyi fi nga xamante moo di Zaporijjia ak boori Kharkov ak yu mel noonu yooyu tamit daal di woon na koy proposé bu njëkk waaye nag loolu waxu Russe la loolu il faut Russe teew ñu doog a mën a waxtaan ci comme ci loxoom la nekk ñu doog a mën a waxtaan ci wàllu googu en tout cas daal lii moom la ñu jotoon a tënk ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan wi am diggante européens yi ak ñi nga xam ne ñoo di waa Ukraine ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Amérique ci boppam. jërë ngeen jëf Benyamin Netanyahu ñu di ko wax Bibi. moom nag ginnaaw bi nga xamee ni Hamas wax na ni moom day d'accord na ci li ñu mujj xaatim ngir wéyal li nga xam ne moo di waxtaan wi bu ko defee ñu mën a àgg ci li nga xam ne moo di accord de paix kenn ku ci nekk mën a jël otage yi nga xam ni moom la sa moroom jàppaloon jàmm dox ci diggante bi waaye nag loolee dafa am ay sart yoo xamante ni Hamas da ko caa daal di teg. sart yooyee mooy juróom benn fukki fan lañu war a toog yoo xamante ni bal du tàkk muy 2 weer rax ca dolli ci biir juróom benn fukki fan yooyee ñu wëyal waxtaan wi ngir ñu mën a àgg nag ci li nga xamante ni nii moo di paix boo xamante ni définitif lay doon moo di ñu wér ngànnaay yi définitivement xeex bi daal di jeex juróom benn fukki fan yooyoot Amérique moo koy garanti ak Nations Unies ñoom ñooy garanti juróom benn fukki fan yooyu ci képp koo xam ne xëtt na ko la war a dal ci sa kaw beneen bi ci topp mooy ki nga xam ne moo di Israël retiré wu foofee mu dugg ci bande de Gaza ngir ñi nga xam ne ñoo war a dugal
ndimbal yi war koo tasaare foofee ca biir bande de Gaza ñu mën a am fu ñu mën a jaar en toute tranquillité ba mën a séddale li nga xam ne moo di ndimbal yooyee. beneen tomb bi ci tege mooy ñu daal di nag xaaj ci digg bi ñi nga xam ne ñoo di otage yi réewum Israël ñi dund ak ñi dee nag ñu xaaj leen ci digg bi jox ko waa Israël tamit libéré mbooloo mu baree bari ci waa Hamas bu loolu amee ba pare nag fekk ñu daal di wéyal waxtaan wi ndimbal yee tamit ñu bàyyi ko mu dugg ci biir bande de Gaza ci lu du amut limite amul fuñ ko yóbbu ak fuñ ko dul yóbbu amul la tamit fu muy dakke ndax foofee nga xam ne moo di Palestine wax naa leen ni leen 600 camions moom lañ daan soxla woo ba fa dara xewgut 500 jàpp 600 yoo xamante ne ni camion yenn yi dund lay def lenn lu nekk daal bagage yi ñuy soxla woo yëpp daal noonu lay toll ba ci essence gasoil waaye fii nga xamante ni dara amatu fa te itam coono bu rëy rëy moom la ñu nekkee soxla woo lu bari 1000 camions la ñuy soxla woo par bés mu war faa dugg loolu nag am na fa waaye Israël moo bañ mu dugg boo demee foofee ca pooru Gaza boo demee foofee ca pooru Rafah la bëgg a wax pooru Kiram Abu Salim pooru Eris poor yooyu pooru Kesufim poor yooyu yëpp la fa nekk ci ay camion yoo xamante ni def na aw ñam woo xam ni daanaka am na ci yoo xam ne boo yeexee dina yàqu ëpp na juróom benn junni ci ay camion ñu ngi foofu ca am na yeneen yoo xamante ni nii ñi nga war a départ ci yeneeni aéroport ak yeneeni port bato bi war koo indi mais ñàkk xam ne bu ñu ñëwee du ñu am fu ñu mën a gaare moo tax kon ndimbal la am na fa mais ki nga xam ne moo di Israël nag moom moo lànk kandaari ni dara du fa dugg te bu leen fàtte ni benn camion buy dugg bu nekk dana fay dédouanement lu mu gàtt 500 euros dina fay 300 ba 500 euros fi mu ne nii dañ koy yokk parce que 200 ba 300 la woon léegi 300 ba 500 euros dina ko fay jox ko ki nga xam ne moom moo di Israël ñu doog leen a bàyyi ñu dugg loolee nag dafa mel ni Nations Unies waa adduna bépp a ngi ci teg seen bët waa ñi ñu war a jox ndimbali ña nga yéexe dee aku xiif aku mar malnutrition baa nga ni fa gàññ li nga xam ne moom moo di hôpital yeeg yooyu yëpp daal di nay tëj ndax benn pexe amatuñu ko ci wàllu googu ba pare adduna bépp teg ci seen bët ba pare di seetaan mbir moomu di am ñu war a laaj nag ci ban adduna la ñu nekk fi mu ne nii Nations Unies dinañ ca waxtaan tuuti ci kanam ngir ni fi mu ne nii li ñu naan luy jot na ginnaaw dee Amérique mi ngi rocceeku ci projet yu bare yu doon dox am na ci yoo xamante ni OMS génn na ca génn na UNESCO génn na UNIFIL bi ma leen di wax ni muy casque bleu yi maintien de la paix génn na organisation mondiale de la santé wax naa ko léegi génn na UNICEF nee na dina ci génn na USAID dina génn ci yu bare bari mbooleem boo xamante ne nii Amérique moom moo ko yoroon presque ci loxoom li ëpp moo ko daan financé dana ci retiré wu ndax li mu wax leer na mooy moom loxoom dootul féete kaw suuf rek mooy dootul joxe waaw li muy préféré daal mooy ku ñafe am sa yëfu bopp jëflante ak moom li nga war a jëflante moom kenn ku ci nekk 50-50 ku nekk dem saw yoon mu jeex the time is money nii la ko daal di waxee moom maanaam américain again la wax defe naa yéen ñi dégg anglais nañu daal di wéy kon ci xibaar yi ba léegi jërë ngeen jëf nañu daal di dem foofee ca bande de Gaza ki nga xamante ni nag moom moo fa nekkal mbootaayu xeet wi daal di nay wax ni suufu su Gaza bu ñu xoolee téeméer boo jël juróom-ñett fukk ba ak juróom-benn bépp soit kii di Israël occupé na ko wala boog joxe na ndigal ngir ñu génn fa ndax daf koy def mantiqa askariya mu di maanaam zone de guerre loolu nag daal di nay indi jafe-jafe ci dankaloo goo xamante ni nii waa Gaza tàmbali nañ ko dankaloo ci barab yoo xamante ne ni day indi ay jafe-jafe rawatina ci wàllum wér gi yaram di indee tamit ay jafe-jafe ci wàllum dundin
ak nekkin ndax la ñuy yittewoo ci barab yooyu day bari ci ay infrastructure ba fa nekk dañ ko daal di yàq mu di robinet yaag courant baak xeet yu mel noonu loolee nag nee na jafe-jafe la yoo xam ne mën na daal di indi catastrophe bu ñu ca bëggee teg nag mu daal di occuper bu ñu ca bëggee teg mu bëgg a occuper nag li nga xam ne moo di bande de Gaza ci boppam ci génne gu mu leen bëgg a génne foofee ndax génne ñi nga xam ne ñoom ñoo di vilu Gaza daanaka mooy génne lu toll ci 800,000 personnes loolee nag jafe-jafe rek lay jur. damay jàll foofee ci Syrie nag ni ngeen ko xamee jafe-jafe ya ma ngay wéy di tar foofee boobu ba léegi daal daanaka jàmm amu fa depuis bi Bachar al-Assad daanoo ba léegi kii nga xam ni moo di Golani nga xam ni moom la ñuy wax Ahmad Sara nga xam ni moom moo nekk président intérimaire ba moom nag pexeem yaatuwul ci loolu maanaam la mu man daal mi ngi koy def waaye ba léegi solution dëgg-dëgg amaguñ fa ndax ñi nga xam ni ñoom ñoo fippoo ci l'armée bu njëkk ba fa nekkoon fippoo tamit ci maanaam gouvernement bu njëkk ba fa nekkoon dañoo daal di organiser wu nag def ay groupe armé yoo xamante ni ñooy wéy di amal ay jéye foofee ca biir réew ma ak itam yeneen population bi nga xam ne ñoo nekk boori Suwayda jëm ca ruqub Golani foofee nga xam ne moo féetee ak réewum Israël ñoom ñooñu nga xam ne dañoo lànkoon kandaare ne duñu ànd ak gouvernement bu bees bi ñoom itam ay fitna yu bare bari ma ngay judd ca ruq boobee te itam kii nga xamante ni moom moo di Syrie dafa nekk ci doog a jóg ngir tabaxaat li nga xam ne moo di armée ba sécurité ba xeetu mel noonu daanaka tëlëgul a mën a ndar képp li nga xamante ni moo di réew ma boole ko ñi nga xam ne ñoo di waa Daesh ya ak yeneen ñi nga xam ne ñoo di groupe terroriste yi nekk ci gox ba loolee nag daal dina koy indil ay jafe-jafe yu bari tax na mu daal di sàkku ndimbal nag ci ñi nga xamante ni ñoo di waa Europe ak Amérique ñu daal di koy jàppale ba nga xamante ni mbir ma dina mën a tege ci yoon. loolee nag daf caa dolli sax nag Israël mi nga xamante ni nii bëtam bépp mi ngi ko jël daal di koy teg ci kaw ki nga xam ne moom moo di Syrie ci boppam di wéy nag di ñaax ñi nga xam ne ñoo di waa Suwayda ngir ñu daal di laaj seen indépendance bopp ca loolee fitna jëlay daal di dolli dugg ga mi dugg ci réewum jàmbur ci boppam daal di nañ koy aaye waaye dafa wax ni loolee daf koy def ngir maintenir li nga xam ne moo di sécurité am ca gox boobee. foofee ci Syrie bu ma fa daal dee des Syrie nag tey jii def nañu benn taqyim mu di évaluation boo xam ni la ñu daal di gis moo di ni lu tallu ci 200,000 junni doomu aadama daal di ne ñi bind di leen wër ca ba léegi nee nañu mër kenn gisu leen ñooñee nag dañoo xamul ba xam ndax dañoo génn réew ma wala am na ci ñoo xam ne dañ leen a faat liñ ci gën a ragal nag moo di am na ci ñoo xam ne dañoo génn réew ma ci jamonoy 2004 ba 2011 ba 2024 boole ci ñi nga xamante ne nii moo di jamonoy printemps arabe bi fi amoon ci ca kii nga xamante ne moom moo di Bachar al-Assad ma fa jëkkoon a nekk njiitu réew di leen teg ay métit ñu ci bare bari mu di leen faat loolee nag taxoon nañu bare bari daal di daw tukki nag bitim réew ñenn ñee tamit ginnaaw bi ñu faatee seenu njaboot daanaka daal di nañuy dem ñëwaatuñu yooyu yëpp nag ay jafe-jafe yu ci àndal la loolee nag daal di nañ indi kon maanaam ay jafe-jafe yu bare bari barki démb rek daal di nañu gis lu dollu ci 24,000 personnes yoo xamante ni ñi ngi bàyyi ko foofee ca xayma yi nekk ci foofee ca Iraq ngir ñibbi si fi nga xamante ni moom moo di Syrie la leen yóbbu woon foofee nag mooy jafe-jafe yu tar yi nga xam ne moom lañ doon dund foofee ci biir réewum Syrie ci boppam kon bari na ñoo xamante ni kon ñi ngi ci biti waaye naka seen sago bàyyiwu leen fa bu jàmm amee foofee te it ñu yaakaar ni bu ñu dellu siwaatee danañu mën a daal di am lu ñu jàpp danañ dellu siwaat foofu kon daal fi mu ne réewum Syrie la mu laaj moo di développement ci boppam infrastructure bu doy ak itam am xëy moo xamante ni mënees na caa jàpp ndax tey jii ki nga xamante ne ni moom moo yore wàllum dund gi moo ki yore wàllum waañu adduna bi noonu laa ko mën a tuddee waañu àdduna bi moom nag daal dinay wax ni foofee ci Syrie nag mbooloo mu dul jeex ña nga fa ñoo xamante ni daanaka bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñ ndekki te itam buñ leen a gaawul a wallu ci kanam tuuti dinañ am jafe-jafe xiif foofee te it mën naa jur ay jàngoro comme ni nga xam ni noonu lañ koy jàmbate foofee ca Soudan di ko jàmbat foofee ca Nigéria di ko jàmbat foofee ca Palestine di ko jàmbat foofee ca Éthiopie ak ci yeneen i dëkk fu mel ni Indonésie fi mel ni Bangladesh ak yeneen i dëkk yu bare bari yoo xamante ni daal ñaare foo xam ne jàmm amu fa daal ab xiif dana fa daal di am loolee moom la ñu daal di seetlu foofee ca Soudan aussi Fasser ak fi nga xam ne moo di Kafardane
dañu daal di wéy kon ci xibaar bi ba léegi taxawaguñu foofee nga xamante ne nii kon moo di Ligue arabe moom daal di nay fëgg gémmiñam ngir woote ak wàllu wax na ni daal ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di mbootaayu xeet wi war nañoo daal di gaaw a wàllu ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Palestine bala ñoo daal di gën a loru ginnaaw ba nga xamante ni nag déclaration yooyu yëpp daal di nay jib moom nag ba mu gëjee wax yàgg na waaye tey jii daal di nay yëkkati ay kàddoom Ligue arabe bi nag boo ko déggee moo di ñi nga xam ne ñooy làkk arab foofee ca gox ba ñoom ñoo daal di amal mbooloo moo xam ni dañuy faral di daje ci lu mel nii bii nag jàpp naa ni su ma juumul mooy seen ñetteelu daje bi nga xamante ni guerre bi commencé na ak léegi wala ñeent jàpp naa boo xamante ni ña ngi ko daje foofee ca Arabie Saoudite bu ñu daje foofee ca Irak bu ñu daje foofee ca Misra tey jii itam mel na ni daal di nañuy fas yéene taxawal beneen daje boo xamante ni dañ ciy waxtaane lu jëm ci wàllu googu ñetti daje yëpp nag ci biir ñeent yooyu ñetti daje yëpp nag coow dafa daal di woon am na bi nga xam ne moo amoon foofee ca Irak dafa am ñoo xam ne dañoo mujj gedd ginnaaw bi nga xamante ni yëkkati nañu kàddu jëmale ko ci Amérique Qatar moom dafa daal di gedd foofee nga xamante ni moo di réewu Arabie Saoudite nag ba ñu ko fa daal di amal foofee ca Riyad bu di Riyad ci boppam ginnaaw ba nga xamante ni nag wéyal nañu waxtaan woowee jamono yooyu ki nga xamante ne ni moom moo di Bachar al-Assad mi ngi fi ci 2024 bi ki nga xamante ne ni moom moo di Bachar al-Assad daf doon xuloo ak Erdogan xuloo bu métti boo xam ni bu ñu joxul woon seen diggante mën nañoo daal di fengoo foofee fii nga xamante ne ni moom moo di Misra bi ñu ko fi taxawalee ba ñu yëkkatee seen i kàddu Donald Trump moo leen jëkk a artu la mu leen wax moo di ni da ngeen di théâtre su ngeen pare ngeen tegal ma film bi ma seetaan ko loolee nag moo di ni mbooleem li ngeen di def dara du mujj fenn te it nam ko waxee woon noonu la daal di demee bañ fa jógee la ñu daal di fàtti mbir moom daal di nañuy wax nag kon tey ji dañoo war a daal di yëkkatiwaat li nga xamante ne ni moom moo di doléance yooyu daal di koy jëbbal ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo yoree àdduna bi ci boppam ngir ñu lijjanti mbirum Gaza balaa mbir mi di ëpp ay loxo dèjà ëpp na ay loxo ba pare nag sama gaay